mbokk yi na ñëw objectif 300000 objectif 300000 képp ku dugaloon fee na dugalaat code bi waaw code bi de ko aj ay ja objectif 300000 objectif 300000 waaw ñaar téeméer mi ngi noonu na jàllaxoo objectif 300000 même ku léegi ñun dugaloon ñëpp ci ñoo numéro ndaw si da ngay dugalaat xay suñuy kii paykaak yow incha allah. jërëjëf Lamine yow seen Cheikhouna Saliou yow lay def ni ak sa 1000 francs ñaar téeméeri waaw mooy objectif gars yi ay ja dugg leen ci compte Wave yi objectif 300000 ñu dimbali suñu mbokkum jullit mi man nag maa ngi gis objectif 300000 waaw wallaay Ibra Faty Ibra Faty man dugal naa la samay ñaar téeméer même ñi ci kaw ñi ci suuf bu kenn xeeb li nga yor. salaamaaleykum ana ndaw si waaleykum salaam Serigne Cheikh. man de damaa yuru sama yëf daa amul xaalis moo tax ma wane sama yéene noonu rek. jërëjëf yal na yàlla barkeel amul solo. léegi objectif 300000 noonu baax na waaw. ak mbokk yi objectif 300000. waa Serigne Cheikh noonu baax na yow xaaral tuuti rek. objectif waaw El Hadj ñëwal waa. ñii di wax nañu leeral soxna si tudd la battante si kaw moom moo amul photo de profil moom moo am cancer du sein si je ne m'abuse je pense que c'est ça. léegi nag dañ koy kettal pour mu am rendez-vous suba ak cancérologue. donc am nañu benn frère bu tudd Kamoundé bu ko mën a mu ko présenter ab docteur suba. am nañu benn frère bu tudd Tawhid bu koy yóbbu. léegi nag il nous faut l'argent moo tax ñuy def quête bi nii donc xaalis bi du pour Ibra Faty waaye pour la battante bii ci kaw la. voilà donc c'est pour la bonne cause maanaam dafa feebar. te loolu la ñu nekk di jéem a remédier donc elle a besoin de soutien financier voilà. gore waay El Hadj loolu leer na nañ kon li El Hadj wax dafa leer nañ suñu mbokkum julit mais nga xam ne moo nekk ca kaw di la battante moo tawat moom lañ bëgg dimbali waa Serigne Cheikh bismillah Serigne Cheikh waa ñëwal. xeex bi bàyyi numéro bi mooy lu mbokk loolu ci kaw am nañu laaj numéro bi. dama ni son lii ci kaw. waaw Serigne Cheikh waa Serigne Cheikh ñëwal après nga bàyyi ma gars yi parce que gars yi dama bëgg ñu génne xaalis ñëwal Serigne Cheikh après nga bàyyi ma gars yi ñëwal. sama kii bi laa sama wéef bi daa amul xaalis jamono ji sama compte. waaw dégg nañ la loolu garaawul. waaw loolu may nañ la loolu garaawul Serigne Cheikh. Serigne Cheikh loolu garaawul jërëjëf. Serigne Cheikhouna Saliou. waaw. yow ma dinaa joxe 1000 joxe waale la man joxe gu ma de ndax sama téléphone bi may kii nii damay bañ di génn muy yokk fekk maa ko sàcc. alhamdulilah yal na yàlla fay. kon jeex jërëjëf Serigne Cheikhouna yéene ji sell na yéen ñi ci suuf na moom kenn du leen baal yéene yéen moom da ngeen di jëf. xaalis Saliou léegi Ibra Faty bul dóor xaalisu jàmbur dem Turquie. dem moo tax ku ma téléphone bi déplacé wu gisoo damaa taxaw jàkk. xam nañ la instant yi da ngaa commencé leel te da nga bëgg a dem Turquie defar ay karaw donc. xaalis bi xaaral ma wàccee la ko am. il faut ma dem ñu ñuuxal xaaral ma wàccee El Hadj. léegi gars yi ñëw leen. naam. Lamine Gueye ziar naa la dégg nga. damaa xaw numéro bi si commentaire yi jarul répété numéro bi moom la ñu leen tafal fii mooy 77 580. Sëñ Saliou dugalal naa alxaqu ak kan. kay. am na keneen ci biir suuf ne. jërëjëf pour gu doy Lamine ziar naa la Lamine ziar naa la. waa léegi xam nga yéen waa jërëjëf Mbacke Balla yàlla na yàlla fay la yiw. waa Xelcom xam ngeen la yéen lan ngeen war a def maanaam turu Wave bi rek ngeen war a def Serigne Nal la dof. Lamine ziar naa la Lamine. maa ngi delloo waa xaaral s'il te plaît ñun rek la lii dof bu xelu turu Wave bi lan la s'il te plaît. tur bi sëñ Modou Mbacke. voilà Serigne Modou Mbacke ngeen di bind yéen en continu turu Wave bi numéro bi moo nekk nii 77 598 37 73 léegi yéen tur bi rek ngeen di continuer ngeen di bind ci commentaire yi comme ça kenn du juum quoi. waaw. jërëjëf léegi dof bind ko ni mu nekkee sa carte d'identité comme ça di copier di ko coller lu bari quoi. dof bind ko yow mi nga xam ne yaa ko moom bind ko. waaw léegi mbokk yi maanaam mi ngi noonu nañ dem objectif 300000 la. Saliou daf ci am solo moo tax. Mbacke gi day am. ñu teewlu ko ak sans kii. waaw mu ngeewale ko incha allah. léegi ok mi ngi noonu. sëñ Saliou doxalal sëñ Saliou. waaw mi ngi noonu mbokk yi rek incha allahu rabbi moom. damay bañ rek ñu bokk ci gaa yi nga xamante ne nii dañuy dugg rek xam nga sénégalais dañoo rafet xalaat ku dugg ba waxee sa xalaat mu rafet keneen dugg moo xalaat mu rafet mais noonu moom dañoo bëgg rek incha allah ñu ñëw rek tàmbali ci jëf ji te lii dafa am solo
léegi objectif bi nag gars yi 300000 la bu kenn bàyyi te matu 300000 ñu dimbali suñu mbokku jullit boobu. Sëñ Saliou de ci boole objectifu tay bi. objectifu tay bi jërëjëf Mbacke Balaye. waaw Serigne Saliou bu ma la déggee ñu ngi ci un quart déjà 145000. 115 jeex na tàkk mi ngi noonu 115 voilà. gars ba yi pare ñoo li ci leen- gën a yéeme tamit 400 000 soxna si daa 400 000 am yu baree bari yoo xam ne dañ ko cee war a taxaw bokk na ci mooy di ko ñaanal ñoom siñ muudu ñi war nañoo jël seeni tur yàlla ñaanal ko parce que loolu tamit benn la ci ñaareel ba aussi tamit nañ ko dimbali itam ci connaissance ñi nga xam ne am na ñoo xamante ni buñ ko booleeg soxna si nañ ko mën a taxaw ci lu baree bari nañ ko ci dimbali ñetteel ba nag mooy nañ ci jéem a jëf ci suñu ñàkk téeméer wala ñaar téeméer te loolu noonu dañ koy tàmbali tey rek objectif tey bi incha allah 300000 la nañ ko jéem a matale ñun ñëpp sëñ Saliou incha allahu alxuraan rabbi na gars yi parce que sëñ Cheikhouna Saliou mi dina xam sëñ Mor Asta Touré te moom yooyu jàmbaar la si sëñ Cheikhouna xam na bismillah jox ko mu ñëw waaw sëñ Mor Asta Touré jàmbaar la si comme kii li ko dal nii nii moom des na ci gaa yi ñi ngi ñoo ngi ci taxaw bu baax waaye nag ku ci amaat beneen bunti na ko génne incha allah. waaw cancer buy doog a door de moom lu mel ni café gu normal guñ dëbbu saaf ko dañ ko war a saafe di ko jël te bañ caa di sukkar su bari moom da koy baax na ci loolu. kii laajte Orange Money bi ñaata la 1000 francs ba loo mën mais 1000 francs bu mu ko yées dégg nga sëñ Cheikh Sall 1000 francs ba loo mën góorgóorlu ba bu mu yées 1000 francs nag doxalal ko baax ki ñëw naa Saliou café Touba gi ngay wax wala gan café café Touba waa maanaam koo xam ne ni bu original gi ñu saaf fekk même bisaab bu xonq day xeex cancer bisaab bu xonq ah léegi bisaab bu xonq bañ a dugal affaire xorom mais affaire yi li ma fi waxoon démb nag comme affaire aradanatu man mën na ci dara xam ko wax ci bandi di reetaan Ibra Faati dem gi dégg naa dem ngay wax loolu mais xale bu maanaam kuy nampal doomam lañ wax mais waxuñu ko amul borom kër non maanaam comme borom kër yi di kii daal di jël place xale yi di non non allaitement bi lañ wax comme ça nga yow sa doom ñu di ko nampal mais waxuñu ko buñ ko yaakaaree Ibra Faati yow faa nga gudd fan maanaam man borom mii kon daara ko li ma ay jagaay yi 1000 francs yéen a ngi nekk ci commentaire yi di reetaan ba taloo leen a dugal yéen a ngi reetaan ci commentaire yi bàyyi leen loolu bàyyi leen loolu ñëw leen ci 1000 francs yi exactement ñëw leen ci objectif bi na 300000 yi mat da ngeen yéen ñëpp a war a tëj seen numéro seen micro bàyyi Serigne Saliou kese wax moom tamit léegi waaw ñëw leen turu wéef bi rek lañu war a divertir ale tuuti mais programme bi mu jëloon kon baaxut programme kii bi man de damaa defoon ne am na kii ndeke li ma fi liggéey lépp dara baaxu ci Kaara Ibra Faati numéro bi jarul bind gars yi si commentaire bi parce que numéro bi moom la ñu affiché fii si kaw léegi yéen turu wéef bi ngeen di bind si commentaire yi bu leen bind numéro bi numéro baa ngi fii du bouger xooleen da ngeen di bind turu wéef bi rek voilà léegi am na ñu naan aw ma wéef de ku amul wéef est-ce que ay PayPal ak yooyu xaw ma PayPal lañ xaw ma PayPal ku amul wéef am nga Orange Money ku amul Orange Money man am naa PayPal ba ma ko envoyé ma yónnee la wéef man am naa transfert d'argent yëpp am naa Ria am naa lépp am naa Ria am naa Western am naa PayPal am naa Orange Money am naa wéef incha allahu rabbi multi service ngay liggéey waa daanaka rek xam naa xaw naa bokk ci ma yëngatu mais daal mbokk yi ñi ngi leen fii woo 121 milliers yàgg na fa de 121 milliers yàgg na fa de war na koo romb de boobu ba tey ma ngi ci 121 balla ay PayPal moom mën naa recevoir yëpp yaakaar naa de PayPal waa moom fépp la ci àdduna bi moom dem na fépp ci àdduna bi xaw ma nu ko war fi waxee xaw ma partout dans le monde xaw ma defe naa ni ko nasaraan si waxee PayPal yor naa ko fi yoon PayPal waaw PayPal moom moom mi ngi noonu waa 121 mille gars yi yàgg na fee de 124 it ma ngi fay bëgg a yàgg de gars yi daa mel ni seenu murit daa des de jallu ko wax de rek mii nii wala xool célibataire bi di laaj ay joni ak wari moom du mut fenn Serigne Modou Mbacke bi gars yi na ñëw ci commentaire yi Serigne Modou Mbacke ngir ñu nekk bitim réew Serigne Modou Mbacke yi gisatuma ko ci commentaire yi de ñu seex naa Sall gis nga benn Basir naan ay wéew xaw ma wari ay joni ana benn Basir anam sax moom moo bind ci suuf naa ndax am na wari de gis boo fi demee ay wari de alxuraan sunna wala benn Basir bi la yor compte alxuraan sunna bi la wala benn Basir alxuraan sunna bi la yor de xam nga moom
waaw Serigne Modou Mbacke na jël loxo ci commentaire yi ngir ñu nekk bitim réew. numéro bi moom la Cheikh Ibra Faty taf noonu ci kaw. bàyyi boo ngeen leeral nañ ko dimbali waaye nañ ko dimbali. ma fenal sëñ Saliou waa bi am na waa bis bu nekk suuf nee na man la ñuy ketal ni ko man. gis naa ko ci live alpha boobu ñu la koy bindal ci commentaire yi ko copier ko waaye daa xorom. yéen maa ngi yéen waa bis du ngeen liggéey bu pare di ma fontoo bu heure ba ne yërëg may gis kaay xoolal. gars yi ñëw leen na 10 mili gaaw 150 millimètres xaaj bi mat. na 10 mili gaaw ñëw 150 millimètres xaaj bi mat 10 mili na gaaw ñëw 10 mili. yéen ñi nekk bitim réew nag na ngeen ñu bàyyi ak 1000 francs yi noonu waa Sénégal te ngeen xaw koo yokk. moom suñu dëkk bi moom daa neexul. yéen waa bitim réew fexe leen ngeen 10 mili mat. yéen mi leen laaj ba xam. waa bitim réew waa France waa Italie waa Espagne waa Angleterre Ibra Faty de. waa xaaral ma ñëw grand. waa Allemagne mun ngeen dugal ay 10 euros. ñi nekk ci domaine européen mun ngeen dugal leen ay 10 euros 10 euros du dara. waaye alaaji mi moom mooy kan. Ousseynou la yow miy laajte fii li fi xew mooy dañuy dimbali suñu mbokkum julit moo xam ne dafa tawat lool mooy soxna see nekk ci kaw. léegi nag bu dee yaa ngi Sénégal boo ci mënee jàpp numéro baa ngi nii am na Orange am na Wave bu dee yaa ngi bitim réew tamit incha allahu rabbi mën nga koo def ci turu Serigne Modou Mbacke numéro baa ngi nii ci Wave. bu dee tamit ay ria nga am ak Western ak PayPal nga wax ma ko ci commentaire bi ma wax loon nu ñuy def ba lekk sa xaalis mais tey moom laa ensemal yow tey moom mucc amul joxe rek. wax nga aaya bu laa asimal yawma min amrillahi illa man ra. sëñ Cheikh naa Saliou. ay ja gars yi. waaw 146. ana na dem. kii ñëwaat na wala yaay tàngala sa bopp café ba léegi. woo na ma tey nee na ma léegi mu ñibbisi sama si bu see tax nee na ma léegi mu ñibbisi. ay ja 1000 francs mu mat 150 000 1000 francs. ngir jëmmi Serigne Touba Mbacke 1000 francs. Sayer waa France dañuy yónnee. Xalil. na ngeen trop. Xalil si bu si am na njëg de. est-ce que kër yow ko sax sama sëriñ bi démb fii la fi nekk. mbokk yi na gaaw mat gaaw. ba kii bee fay na gaaw mat. maa teg dil de waaw bu ngi 1000 francs mu mat 150 000 may leen ñu loolu 1000 francs 1000 francs 1000 francs. 1000 francs mu mat 150. 1000 francs 1000 francs. Ibra Faty manqué na 10 000. bi de ajal code. Ibra bul di wàcc code bi dégg nga Ibra bul di wàcc code bi. waaw bàyyi ko nii rek bàyyi ko nii. ay ja mbokk yi gaaw leen mu mat 300 000 ñu dem tëddi damaa war a dallu suba la dimanche. Linguère Fall numéro loolu nga yónnee noonu da ngaa juum de du Cheikh Bara Fall du Cheikh Bara Mbacke Cheikh Modou Mbacke la yaa ci dugal Bara bi de Cheikh Modou Mbacke la Wave bi. sëñ Modou Mbacke sëñ Modou Mbacke. boo ko yóbboo ci Cheikh Bara Mbacke keneen nga ko yónnee. ay bul la sëñ Bara lii moom sëñ Bara. non waxul loolu comme ça maanaam. déet man dafa amul wéew Rabia xaaral moom mii xam na lan laay wax man moo tax ma ne ka ay bul la diw yëgoon. xam na li may wax ok ci Linguère. ay ca gars yi na dem mi ngi ci 152 de 152 motul dara waaye motul dara ñaari ordonnance doo nga la mën a jënd. pourtant nag am na benn jigéen boo xam ne ndeysaan jot naa ci ordonnance am li dal ndaw si moo ko dal dañ ko war a opérer mais moom 2 millions 500 la wax mais daa am ci feneen bërëb yoo xam ne fa lañ ko dugaloon laajal ko yàlla dogal na sax ba mat na ko ba ëpp ko mais comme genre bii rek lañ def comme nii rek lañ ko defee mais ak fañ ko jaar daal mais fii nañ fi góorgóorlu rek man ndaw si après incha allah dinaa jël numéro bu soobee yàlla mais mbokk yi nañ góorgóorlu rek na ku nekk jiima tàbbal saw ñaq képp koo xamante ne nii def na ci aw ñaqam te yàlla rek tax na xamante ne nii daal wuññal na ab jullitu yàlla njàqare te ku ko def yonent bi nee na yàlla dina la wuññal njàqare bu ëllëg yowmal xiyaama ay ja gars yi nañ fexe objectif bi mat waaye 300 000 157 lañ ama gudde yéen waa bitim réew dee leen rus leen a joxe 1000 francs 1000 francs bàyyi leen koog noonu ba leen koog noonu 1000 francs yi ba leen koog noonu États-Unis ñi ngi dugal 3000 ñoom ñi ngi góorgóorlu waaye ay 20 000 bu ñu fontoo rek ma ne waa États-Unis ay 20 000 ak 40 000 lañu waroon dugal mi ngi noonu xam ngeen ne live ëpp ko solo ci àdduna bi wallahi live bu am solo live ëpp ko solo live bu am solo la kii kay siñ bi 300 000 daa war a mat tey pour tey incha allahu rabbi bu subaa maanaam 500 000 nga 300 000 waaw mi ngi noonu mais comme 300 yi boo xasee ba mat bu soobee yàlla dama personnes ñoo fi nekk 420 personnes fi nekk 420 personnes yooyu te am na ñoo xam ci par ay 10 000 lañu doon dugal ak ay 5 000 léegi nii 420 personnes imaginer buñ ñi dugalul 10 000 dugaluñu 5 000 buñ dugaloon 1000 francs 500 000 yi day daal di mat
Sayer ba waa numéro bii la Sayer ba numéro bii la 598 37 laay bu 73. nekkoon ci bëccëg de leer laali mbir mi ndax daa mel ne gis naa kuy laajte léegi lu xew. waa li nga xam ne Xam naa moo ne xew day- mooy suñu mbokkum jullit mais nga xamante ne ni dafa nekk ci kaw muy soxna su baax soo su la battante yàlla dogal moom ak njaboot mu tawat lool wax dëgg yàlla tawat goo xam ne xaw na koo jaaxal ba xaw na koo tiital moom lañ bëgg a dimbali rek loolu rek mooy objectif bi mi ngi noonu moom lañ bëgg a dimbali daal ku tawat la suñu mbokkum jullit la bu tawat ñëw di ko joytoo ci ñun incha allahu rabbi ñu am yéene dimbali ko mi ngi noonu kii nee na yaakaar naa tur su ma bi- juumut lu mel ne cancer moo ko xaw a dal tur bi Serigne Moudou Mbacké la numéro bi mooy 77 598 37 73 objectif 300 000 objectif 300 000 am nañ 167 000 ndaw na lool ay ca mbokk yi ñëw leen mi ngi bëgg a yeex de yoonu murit du doxee nii de gaayen dox leen Cheikh Ibrahima Fall nee na ba ëllëg yàlla di fay wax di bàyyi jëf nee na day xaar ba ëllëg rek ba xam yàlla dina fay wax bàyyi jëf jëf leen saari alxuraan ni nga bëree Pastef moom kay damay kii rek damay góorgóorlu rek Ibra damay roy ci Ibra Faati rek ci Ibra Faati laay roy rek ak ñoom sëñ Moudou Mbacké gars yu baax ak El Hadj 180 ma toogul dara de dox leen objectif 300 000 la barki Seydina Mouhamed xajuñu ci 300 000 wallahi lazimi xajuñu ci dox leen waaye mbokk yi parce que am na ñoo xam ne ay 10 000 lañ joxe ak ay 5 000 te dañoo waxoon ne 400 personnes yi fi nekk ku nekk joxe 1000 francs muy 400 000 kon ça veut dire que ni ñu baree bari joxe guñu ma ne ku ko amul sax na ko leb ku ko amul leb ko live bi na fi ñëpp rus a génn te joxe wuñu 1000 francs loolu moom maa ngi koy dagaan ci yéen 181 ci lañ toll 300 000 mooy objectif bi so waaye bu leen ma rusloo musuma am defet ci xeetu liggéey yi musuma ci am defet te yàgg naa cee kii yow koy amoo defet sax ba nga xasee ba taxaw ngir taxaw sa mbokkum jullit booba nga am ndam barki sëñ Bamba sëñ Seexuna yaa baax sëñ Saliou kenn la de moo tax ma teeloon ko wax sànq maanaam fi mu ne nii dañ ko bàyyi lépp maanaam dañ ko bàyyi lépp foo jaar fi mu ne nii foofu la. non 300 000 moom day mat ñëw na ñaari yoon gay Apple Story nee na ñëw na ñaari yoon na ñëwaat ñett yoon sax loolu noonu lu baax la ma ne leen 300 000 yi fu ma rombati Lamine Gueye mais nday jaay bànneeya laa koy woowe nday jaay bànneeya fu ma ko rombati moom Lamine nday jaay bànneeya laa koy woowe te loolu war ngeen ko bañal xanaa gars yi dernière ligne droite 100 000 moo ci des dernière ligne droite 100 000 dernière ligne droite on est aux 2 cas léegi sëñ bi am na ñoo xamante nii dee rek moo leen tee tàbbi sa wara loolu moom mbokk yi suñu mbokkum jullit moo tawat ba am cancer mooy soxna see ca kaw laa ba tànt sànq ba tey yéen a ngi ko dégg mooy wax cancer la am dañ ko war a dimbali léegi nag numéro bii nii ñi ngi ci bind Serigne Modou Mbacké 77 598 37 73 am na Wave am na Orange Money am na Wave am na Orange Money bu yàgg képp koo xamante ni nii tamit da nga am PayPal mën nga ko bind ci commentaire yi ma def ma wax la ni ngay def ba yónnee ko ci Western tamit ak Ria tamit disponible na Western disponible na Ria disponible na ku ñëw ko am doole de voilà alhamdulilah Sayer Ba jéemal seere oto bi yónnee pour 50 objectif 300 000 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 bu tay bi murid ya baax bu tay bi waaw bu tay bi suba incha allah dañuy ñëwaat suba Lamine danga may woo nag parce que dimanche gi damay xaw a topp match yeeg yooyu noonu waaw baax na dama bañ a wax rek waaye billahi am na ñoo xamante nii baax na rek nañ bañ a moytu yàlla rek gars yi ay jàmbaar lañ gars yi objectif 300 000 objectif 300 000 objectif 300 000 waaw sëñ Modou kii majju noonu yow daa mel ni yaa ngi wax lu may tiital de lu xew leeralu ko koy maanaam sëñ bi maanaam 225 yi moom mi ngi si bëgg a yàgg de ay nit di def li ñuy def xamoo ci dara nga ñëw daa fay fen soo fen wu tooy xip dem sa yoon mais yooyu dañ koy dumooy rek loolu gis naa ko mais sëñ Modou dañ koy dumooy rek gis naa ko ci commentaire yi dumooy rek gis nañ ko de waaw kooku moom kay ba parce que fi mu ne nii boo ko tuddee nii rek moom mën naa am lu ko neex daal loolu la ci wut sax Serigne Sall ak bëgg ko ci wax nii te loolu du ko gars yi xam naa leen objectif 300 000 mi ngi bëgg a yàgg 226 de mi ngi bëgg a yàgg 226 de sëñ Saliou léegi yow may ma benn nañ bañ a bari yi def Lamine jëlal Lamine may naal 30 secondes 30 secondes laa la may am na ci benn waay man maa mujj jëli sama beneen téléphone bi muté ko ku ñu def modérateur kay yaa quelque chose ñiy wax lu ñaaw si suuf ak même su xawee dëng tuuti miiteel mu dem yenn yi ay faux compte la leeroo ñi kii diw la wala du diw dañuy ñëw te jéem a kii
dee leen miite di xool si suuf te yàlla tax yeggaleel kii incha allah. sëñ la ayca sëñ Seexuna loo ciy njàmbaas ñëwal njàmbaas yàqut sër da ñëwal sëñ Seexuna. Lamine mi daa ko na mu doon ko siyaare rek waaye bu loolu lépp jàllee addiye ji maanaam ni nga ko taxawee nii yàlla na yàlla taxawoo noonu say mbir barke xaadim rasul min barke Cheikhul Xadim. waaw gars yi dañoo baax de ñoom xalil ñoom dañoo baax. yaa daawud ayca dox leen. laysa min abdi innamal mu'minuuna ixwa fa aslixu bayna axawaykum la yàlla wax. nee na jullit ñëpp ay mbokk lañ yéewe na leen seen diggante. sëñ Saayu bala ay sa buri man salla si yuqridullaha qardan hasanan laa ilaha illallah sëñ Seexuna moo yéeme de barke borom Tuubaa. fa yudaa'ifuhu lahu ad'aafan kasiira. déet am na fa suñu borom yàlla waxee daal ne laaya ja mooy ki nga xamante ni day joxe ci yoonu yàlla day mel ni benn pepp dugub buum ji. tàmbalil ma laaya ji waaye. masalu lazina yunfiquuna amwaalahum fi sabilillahi kamasali habbatin anbatat sab'a sanaabila fi kulli sumbulatin mi'ata habba. li ci gën a yee mooy wallahu yudaa'ifu liman yashaa nag gis nga. mi ngi noonu ñi nga xam ne dañuy def ci yoonu yàlla maanaam lañ la ko mën a misaalee dafa mel ni koo xam ne dafa jël benn pepp dugub rek daal koy def ci biir suuf si. pepp dugub boobu suñu borom yàlla màggal ko ba mu am juróom-ñaari gub mu doon ak tànd am juróom-ñaari gub gaa yi xam nañ loolu baykat yi. gub bu nekk rek am téeméeri pepp. loolu naanaam benn pepp la defoon ci suuf si mu jural ko 700 pepp. joxe ci yoonu yàlla noonu la mel boo joxee benn te yàlla rek tax. dégg nga maam loolu lay jural waaye li ci gën a yéeme yàlla sax dañ ne yàlla koy ful kem nam ko soobee wallaahu yudaa'ifu liman yashaa. kon nag mbokk yi ñu ngi leen ci xaar. yéexoor yu sànko ye bañ déggee yàlla wax loolu ñu naan Ahmadu yàlla jërëjëf yàlla su boobu nangul la ko te nangul ko sa soxna Ahmadu dina joxe soxnaam. laqad ñi am sami'a nañ joxaale seen soxna ñoom it ñi am njaboot nañ yéen waale seen njaboot gi. ñi am gel sax nañ joxewaaleel seen i gel nit da ngay am ful la Mbàkke bala ay sa buri yéen ñi nga xam ne takkoo leen dara tey génn ma ne ngeen joxewaaleel seen booy yi ndax yàlla def ci barke sax ngeen mën leen a takk mi ngi noonu Serigne Modou Mbacke yàlla mën leen ci musal yàlla mën leen ci vraiment non ñoo booy yi moom bëgguñu yàlla musal leen ci moom yow loolu yaa koy ñaan waaye ñoom bëgguñu ko. Ibra Fadi yaa ngi teg sa parade pour nëbbuñu xaalis gis nga li laay waxati dama doon bind lu sonn bindaale tur si par mu nekk anam sax numéro ba dem ne indiwaat ko gaaw indiwaat ko 77 indilaatal ñu suñu numéro ba 590 gars yi objectif 300 000 la te ñu ngi am 238 000 francs sëñ bi lii doxoo gudde objectif 300 000 la te ñun dañuy def te yàlla tax 77 wala 18 numéro 77 la de suma juumut 77 590 Sëñ Saliou leeralaa leen ne ki maanaam borom numéro bi moomul kii bi de daa mel ne am ñemee woo ci suuf. d'accord 37 73 voilà 37 73 598 37 73 numéro bi bind leen ko ci commentaire gars yu baax El Hadj fàttali leen ko ñu bind ko ci commentaire yi 77 598 73 je me rappelle plus 37 73 ñëwaat na 37 waaw. sëñ Modou nga ne lu may fàttali gars yi damaa gis ay appel léegi nii fàttali leen ne maanaam borom numéro bi moo mut li ñu laaj. d'accord waaw loolu tamit lu ma ta bàyyi xel la. voilà léegi faut que ñu expliquer leen lii ñuy def nii du pour Ibra Fati soxna si tudd la battante nekk ci kaw sans photo de profil moo feebar moom lañ koy defal numéro bi ñu leen jox tamit du numéro soxna si directement numéro dof bu xelu la moom mooy Serigne Modou Mbacke bu mooy turu Wave bi moo nekk numéro bi 598 37 73 dañ ko def pour mën a am justement compte à rebours bi pour mën ko reverser à la battante voilà lii mooy explication bi. yow mi laajte Orange Money bi ñaata la numéro bi moo am Orange Money 77 598 37 73 loolu mooy numéro bi am Orange Money bu fekkee ñaata nga bëgg a dugal nag en tout cas daal bu mu yées 1000 francs moom bu mu ko yées 1000 francs rek jëm kaw waaye 1000 francs jëm suuf moom déedéet loolu moom dañ ko fii bañ mi ngi noonu. ah. waaw 1000 francs ba milliard. déggal kii 1 franc ba 1000 francs moom du ma ko wax mais 1000 francs ba milliard laay wax. ñu ko laaj 1000 francs moom mu joxe 100 francs yàlla na ko suñu borom nangu. yàlla na ko suñu borom nangu mais bu subaa incha allah bu ñu defaat na nga waajal 1000 francs yi bu soobee yàlla. ki joxe juróom léegi moom yaakaar naa waxa bis la moom. juróom ku fi joxe juróom.
waaye 25 ki ma gis moom Khalilou Gannaaw wax bi. amagut ko joxe 1 franc Omar Sall de mas nañ ko envoyé 1 franc 1 franc 1 franc ci wér 25 de moom gis naa message 25 moom. ñaari ñu wér ñaari kat amul 1 franc dañoo am yéene ndey. ndeysaan gars yi ay borom baax lañ yàgg na fi de. gars yi dañoo baax de yal na yàlla taxaw leen bu baax a baax ay ja gars yi ñu dem 250 000 waaye ñu dem 250 000 250 000 250 000 mën nañ ko de mën nañ ko de gars yi mën nañ ko de mën nañ ko de waaw waaw 239 nañ dem 250 000 mën nañ ko de mën nañ ko de tuddee moom xam naa. waaw li des bëreetul de ayca ayca xatul moom. bu ma tuddee man nii Ndeye Ndiaye fànn yaa maanaam. ma ngi complété li ci def. waaw Ibra Fati. xam nga loolu ab point la sëñ Saliou. maa ngi complété li ci des loolu bul ko bind ci commentaire yi jëf ko gaaw jëf ko jëf ko waaye bàyyiwuma xel. allahu akbar maa ngi lay ziyaara maa ngi lay nuy di la jox sa wàccuwaay di sukkaka raam di toroxlu maanaam di wàcc ba si biir suuf si maanaam di ba si suuf si di la ziyaara. ok. waaw affaire yi taxaw na de 239 000 lañ am de 239 000 lañ am gars yi nañ ko yóbbu 250 000 waay nañ ko yóbbu 250 000 nañ ko yóbbu 250 000 nañ ko yóbbu 250 000 250 000 Ben Bachir bi. Ben Bachir wàcc na. déedéet sañ Cheikh naa mi moom laay kii. nañ ko yóbbu 250 000 waaye 250 000 nañ leen di dimbali cancer bi dafa bari lool yàlla xam ne ne man mi ki ma lay wax ni daanaka sama mbokk soxna la daal daanaka 2,500,000 moo ko waroon a faj cancer la dañ ko waroon a opérer ñoo am ci ay yeneen bërëb ñu ko jaarale rek comme nii rek lañ def rek comme nii rek laa ko dirigé ci yenn kii rek gars yi jaayante ko foofu noonu ba yàlla dogal sax mu ëpp ñu am lu ëpp lam doon kii nañ ci góorgóorlu incha allahu rabbi objectif barki démb ndeysaan daa am benn sëñ daara bu génn àddina fekk daa dem ba laal xol loolu moo ko dal ndeysaan cancer bi daa dem ba laal leeralal cancer ne baaxul de gaay si Cheikh leeralal cancer baaxul de yàlla xam na ko ñu leen li 300,000 di bare jaayante ngeen ba fi mu ne nii 47,000 moo si des 47,000 francs la Lamine ne moo des ci liggéey bi 47,000 francs moo des léegi kay ëpp 40 nangam mille la ci des rek ayuma mat moo tax xam naa daal 40 nangam mille moo ci des te 41,000 moo des kon ci liggéey bi 41,000 francs yéen ñi nekk bitim réew daaw nu leen 5,000 10,000 léegi mu mat de yàlla xam na mani am na 300,000 incha allah am na ay axlu bitim réew yu mën a dugali 40,000 sax kay fan nga jàngee yow kii vraiment sa ñàktu sa ñàkk mi xam na xaalis de wala bët yee kii xam naa 46,000 man maa ngi jëm naa 41,000 sax 46,000 ok pare ayca ñëw leen gayen 300,000 yi léegi mu mat de yàlla xam na ko ñu jëf mais yéen ñi ci kaw maa ngi leen laaj ba yéen ñëpp joxe ngeen man joxe naa sëñ ak joxe nga yow man waaw joxe naa wax dëgg yàlla baax na waa kay yow Khalilou Rahman joxe nga maa joxe 2,000 maak si jaar. très bien Lamine yow joxe nga Lamine waaw joxe naa de maman Rabia wuyul waa joxe nga am joxe ko waaw man baax na jërëjëf sëñ Cheikhouna moom de defe naa Khalil joxe na 2,000 moom ak moom El Hadj foo ci toll El Hadj 2,000 laa yónnee 2,000. très bien léegi kon ñi ci kaw ñëpp joxe nañ léegi yéen ñi ci suuf tamit seen commentaire dama koy topp Adama Ndiaye xasida bu fekkee ñëwagoo ñëwal yaa ngi may commentaire lu neex waaye léegi xaaral dafa am benn waay bu bind ni 50,000 yi man la. Sayer ba nee 50,000 yi moom la damaa xamul ndax daka dugal nii wala daka bëgg dugal. non Sayer ba da ngay kookali c'est pas possible ndax 50,000 dugg fi. Ibra Fade yaa sàcc suñu 50,000. Ibra Fade xoola Ibra wuy ma Ibra am na ay page yoo xam ne bul ci dal de bu gaa yi wax na ko su dul noonu ngay wàcc ba code bi di ñëw man xam nga gaa yi dama leen a xam damaa yàgg yëngu ci yii nii comprendre nga code bi moom xoola bul ko mës a génne moom ñun nañ ci am numéro yi rek chiffre yi nii rek xoolal Ibra Fade boo bëggee vérifier waaye loolu sax jëru ko wala Sayer nee na non demul Sayer yaay nante Sayer génnal suñu live est-ce que doo ko bloqué Orange Money bi yow Orange Money bi wuy ma kii dof xoolal ma Orange Money bi dof xoolal ma Orange Money bi ñaata fa ne Orange Money xaar ma xool xoolal ma ko waaw xoolal ma ko incha allah après nga ñëwaat ayca gars yi ñu ñëw daa war a matee ci wéef bi de bu ko defee Orange Money ba la ca dooleeku rek ñu xam ne loolu bonus la
265 000 lañ am de pour l'instant objectif 300 000 la ndaw si ay transport lu nekk war na ko te am na ak njaboot te feebar dafa metti nañ ko dimbali rek te suñu borom yàlla tax 45 000 la Lamine wax ne moo ci des. non 35 000 waa ayca 35 000 gars yi ñëw leen 35 000 bariwul 35 000 bariwul ñëw leen objectif tay bi 300 000 rek la bu 300 yi mati incha allah ñu noppal leen ba suba. yow maanaam da nga ñëw fekk gars yi sama genre gi ay genre ñoom majunun ñii jaar ni yow maanaam fi mu ne nii yoon bi nga jaar nii maanaam 2000 moo fi nekk 2000 yaakaar naa taarikal la kenn dugal ci Orange Money bi te 2000 la dugal. man nag Lamine noonu laa koy defee su ma fekkee ndeysaan réunion ku nekk de xam nga Sénégalais yi ñoom ñëpp dañoo rafet xalaat ku nekk day joxe xalaat bu rafet waaye man moom dañu bëgg rek ñu ñëw rek jëm ci jëf ja xam nga jëf dafa xaw a day xaw gën a mën a dimbali ka ngay xalal daal boo jëfee rek di nga ko dimbali jëf day am solo léegi nag ñaataa ca nekk nga ne dof 2000 ah 2000 waaw 2000 gars yi bariwul de gars yi ñëw leen waaye 2000 bariwul Orange Money bi kenn ci envoyé 2000 la envoyé 2000 24 000 la ci des waaw d'accord 24 000 Sëñ Cheikh moo ci des mais bindal numéro Orange. waaw 271 numéro bi dafa am télé dafa am 24 000 la ci des. yónnee ba capture ko envoyé ma ko sax xaar ma xool ba xam ndax da ngaa yónnee sama beneen numéro bi xaar ma xool li mu yónnee. d'accord waaw numéro bi dafa am Orange Money. ayca mbokk yi ñëw leen 77 bi dafa am na Orange Money waaw boo patee maa ngi koy wax moo am wéef waaw am na Orange Money am na wéef waaw ok. damaa juum de kii laa bëgg a wax kii. ayca gars yi ñëw leen 77 598 37 73 am na wéef am na Orange Money suñu bokkum jullit bu am cancer lañ bëgg a dimbali ba lay sa bëri waaw Sadio Xoraan. ba lay sa bëri waaw 29000 laa bëgg a wax 29000 laa bëgg a wax. 29000 kay bëriwut loolu kay 30000 la rek so waaye nañ ko arrondir def ko 30000 30000 moo ci des de 30000 gars yi 30000 moo ci des de bu ko defee mu doon 301000 francs ayca dox leen 271 mu ngi fay bëgg a yàgg de dox leen waaye ñu dimbali suñu bokkum jullit baax na ci de bala ngeen a xam ne ak am solo sëñ Adama Ndiaye xasida nee na 400 personnes yi kenn ku nekk bu dugalee 500 francs day mat. 10 000 la dugal di 10 000 ci numéro bii la ko dugal de ci numéro bii la ko dugal Orange bi. ci numéro Orange Money bi ah. waaw non numéro Orange bii nii numéro bii ci la ko dugal maa jàppoon da kaa dugal ci beneen numéro bi mais ci numéro bi la ko dugal ci dama envoyé message bi sax. Orange Money la wala 276. non Wave la Wave. Wave la d'accord kon waaw kon ñëw na kon mi ngi bokk ci 266000 kon ñëw na waa ñëw na. kon 24 ciy doog a des 24 yi ma juumal wax ko mooy ciy door a des. ayca mbokk yi gars yi ñëw leen 277 lañ am de 300 bëriwul de yàlla xam na ko 277 objectif 300000 la pour tey bu soobee yàlla ñu nag ndaw si ba keroog muy tane incha allahu rabbi ñu nag moom laa la wax ba keroog muy jóg ba keroog muy dem ci ay soxlaam loolu suñu programme la saa bu Ibrahima Fati dajjeete wahabiste yi ba pare. ndaw si Aboubacar nee na ñu taxawu ko Aboubacar nee na daa bëgg a laaj ndimbal Aboubacar wili na Aboubacar nee na daa bëgg a laaj ndimbal. Aboubacar am na ku yónnee 50000 de. Orange Money wala. liggéey ba loolu wéef la am Orange Money bu dee Orange Money da gën a baax. xaaral ma xool. non bu dee wéef la kon mi ngi fi matagut kon. way yow wéef baa ngi nii kay wéef bi fi mu ne yaa ngi si 327. 327 waaye nañ ko yóbbu 350 rek 350 baax na gisoo loolu hélas nañ dem 350 gayen 350. nañ ko yóbbu 350 rek. parce que man dama ne leen woon 300000 ngeen dëgër bopp yóbbu ko 327 kon kay nañ dem 350 yéen a ko def de sama yoon nekku ci 300000 laa leen waxoon ngeen yóbbu ko 327 350 lañ jëm léegi. Cheikh Sall nee na 40000. Cheikh Sall yónnee na 40000 sànq ba tey mi ngi ko doon laaj kay. nee na 40000 Ibra Fati xoolal ko ba am na keneen ku bind 40000 xam sa moom bind. dama ne 50000. 300000 laa leen laajee 50000 si ñëpp laajee 50000 si Abdou Khalil vérifier ko. non si Abdou dafa wax ne ma laaj 500000 quoi moom loolu wax ne daa mel ne laajal 500000 la wax laaj nee na ma laaj 500000. laajee 500000 wala dëgg laajee 500000. non baal ma bàyyi ko 350 rek gars yi dama leen yërëm naa ko bàyyi 350 rek may ma loolu rek Mbacke balay sa buri may ma loolu. am na ko yónnee ma xool daa mel ni kii di yónnee de xaar ma xool Orange Money daa mel ni gis naa lu yónnee message Orange Money xaar ma xool ko. yow ay leeral Mbacke te ñëwaat Mbacke bal yaa ngi ñuy yow fi mu ne nii yow maanaam xoolal booleel la fa nekk yëpp ni daal léegi sëñ Saliou loolu mat na léegi
350 ah nañ ko yóbbu 360 rek Lamine nañ ko yóbbu 360 nañ ko yóbbu 360 yóbbu ko man fa, 50 yóbbu laa ko wax ñu def ko 50 na dem 300 na dem 60 sa boo def 60 rek moom dañ koy jéem a arrondir moom nañ ko yóbbu 360 gars yi nañ ko yóbbu 360 360 nañ ko yóbbu 360 waaw yow day Sayer 5300 ci Orange Money bi ah Sayer moo dugal 50 000 yi Sayer moo dugal 50 000 waaw xoolal sa orange xoolal sa orange fu mu ko dugal moom ñi dugal ci Orange Money bi nag mënut a jël lu ëpp 200 000 yaakaar naa ndax gis naa ni heure bu bëggee dañ ma bindal 200 000 nangam xoolal sa orange money xoolal léegi yónnee waat naa la foofu moom. ah El Hadj ma la bëgg El Hadj yow après naa la jël ci suuf dafa la ay ñaan de El Hadj yaa baax ni ci Orange Money bi 900 000 voilà baax na waaw léegi doy na 352 000. Très bien. ak nekk ci orange Très bien. Ibra Fall loxo yi ñu commencé toqi de loolu ñu ko yërëm ko. non man Non, Ibra Faty garaaw na ko jaayante. bëgg leeral léegi ni maanaam doomu aadama dafa gaaw a yokkat léegi fi mu ne nii na ma junoon xoole ñaari yii nii yëpp après mu yónnee ko moom nii ndax suba na bi incha allah tamit moom bëgg na ci live. Ibra Faty ngi ne nag Ibra Faty yónnee ko léegi Seydou yónnee ko léegi nii. non xaar leen tuuti rek non nañ ma may tuuti rek nañ ma may tuuti rek moom nañ ma may tuuti rek nañ ma may tuuti rek am na ko dugal léegi ci wéef bi waa baax na kon nañ ma may tuuti incha allah rabi dina mat 400000 Lamine day mat 400000 nañ ma may tuuti rek day mat 400000 xaaral tuuti rek may nañ la. nañ ma may tuuti rek day mat 400000 gars yi ci suuf nee nañ na dem rek amut arrêté am na ñu naan 1 million mooy objectif waaw vraiment wallahi na dem rek jëru taxawlu le bu leen taxaw fii waa jàpp leen si waa xel kom. waaw waa xel moom waa El Hadj yow sa tur ma bëgg koo laaj El Hadj waa xel comme luy jul waay waa xel comme waa xel kii comme ne Sëñ Saliou xel ko mooy ñan. Sëñ Saliou kii nee na waaw nee na mën na joxeel sama gel mën naa joxe sama gel na joxe waaleel gelam waaw léegi kon Kon ndigal waaleel. wàcc na li nga joxe waale sa gel man damay ñëw sax am na ku may xool koñ bi xaaral ñoo joxe léegi nii dañ ne képp ku am soxna da nga koy joxe waaleel ku am doom joxe waaleel ko ku am coro joxe waaleel ko ku am joxe waaleel ko am loolu lañ rak wax. ak mag ak léegi ñu ngi ci 364 incha allah gars yi objectif bi mais 400000 364 yi Serigne Saliou yàgg na fi de. dafay yàgg kay man waaw daa war a dem 400000 de daa war a dem 400000 de 400000 la jëm de 10 000 yi ma doon gis muy wàcc sax dama kaa gëj a gis waa États-Unis xanaa dañoo génn live bi daa mel doon naa gis ñu dugal ay 10 000 ak yooyu waaw wolof Njaay lii mi ngi doon wolof Njaay yow mi laajte pour lan la may leen ma lekk ñaar téeméeri wolof Njaay dafa am suñu mbokk mais nekk ca kaw muy la battante yàlla dafa dogal dafa tawat defe naa feebaru cancer la xam naa mu war a dem kor docteur mu amul njaboot lool nag mu doon sàkku ndimbal ci ñun léegi incha allahu rabbi ñu bëgg koo dimbali te suñu borom te borom bi yàlla rek tax léegi nag ñu ne képp ku nekk fii ci live bi sas nañ la 1000 francs minimum 1000 francs lañ la sas minimum 1000 francs ku ñëwoon nag kuy bëgg a ñëw ak kuy soog a ñëw ñëpp rek ku ñëw rek 1000 francs léegi wolof Njaay numéro baa ngi nii 77 598 37 73 Serigne Modou Mbacké moo ci nekk bu dee ñu nekk bitim réew bu dee yéen ñi nekk Sénégal mën ngeen koo dugal noonu rek directement am na Wave am na Orange Money ay ca wolof Njaay ne say 1000 francs gaaw ñëw gaaw yow sama mbokkum taalibe nga waa Touba nga da 1000 francs yi gaaw ñëw xam ok nga ni jërëjëf ci merci beaucoup xam ne nii am na ko dugal 10 000 léegi nii ci wéef bi xam naa waa États-Unis dañoo disiwaat waaw mais ana waa Japon ana waa Russie. waa kay vraiment waa Russie ñoom war nañu dugal ay 100 000 ñoom même waa Bambey tamit gisaguma leen waa Bambey yi ngi ñëwam waa Bambey xanaa Japon sax waaye Russie moom waa Bambey yi ngi ñëw waa Bambey ñi ngi ñëwam pétrole bu bare fa illa ak arme ak militaire am na ah pétrole kay xaalis la incha allah bu te dama am génn xaalis solo. bi ci xaalis pétrole ak gaz waaye Russie daa am demee de saay yeneen réew Europe yi gën a neex amee xaalis Russie waa ji si suuf nee na ana waa kër sëñ Saliou la ilaha waa illallah waa yoonu France de moom moom def kenn nañu am maanaa dàqu leen joxe laa la wax waa France de def nañu am maanaa moom ana waa Maroc indi leen ugg yooyu. Dé- France waaye ginnaaw ñoom ñoo sàcc suñu pétrole bi ak suñu or bi de war nañ faa mën a waaw soppee sëñ Muntaxa yi gars yi ñëw leen ngeen yóbbu lii 400000 waa ana waa kër Cheikh Ibrahima Fall jëfkat yi yéen ñi nga xamante ni seen lépp jëf la Cheikh Ibrahima Fall amul morom sàkku na mbër yi mu roy ci moom leeral na penkoom ak sawoom yëpp dootul ñox-ñoxi la dale ndal ba ca Ndakaar dellu ginnaaw yoonu saxaar mbër nu fi rëy bañ naan la kaar Cheikh Ibra ngay laa jëm pexe
Cheikh Ibra Fall giñ naa ne yaa di jàmbaar sëg ñëw itam ci àddina mooy li nu aar yaa tax ba sëñ bi réeru nu ban njariñu ci sëñ bi kon sëg ñëw defal am na njariñ waa kër Cheikh Ibra ñëw leen Sëñ Saliou waaw kii laaj waa Maroc xanaa benn basir lay gaarwaale man nag bu ñu nee Maroc sax jamono ji sama xel ci Alpha lay dem du dem ci benn Basir laay sama xel nee bokk rek Maroc lay dem de El Hadj waa moom la bëggoon El Hadj waa xaaral ma wax ak waa Xelcom damaa bëgg ngeen joxe pour Alpha Ba joxe leen pour Bayla joxe leen pour Muslim joxe leen pour benn waay waaw wax nga ñetti fan de El Hadj 1000 francs bu dugg xaaral ma tegal la benn vidéo yow maanaam yow ñoom ñoo ngi laaj tamit yow nga bëgg leen laaj loolu mënta ne yee déglu waaw anañu waa ahlu sunna wal jamaa Lamine anañu benn Basir la benn Basir mi ngi nii. benn ñëw na déglu Alpha ana waa kër Ibnu Kathir waa kër Ibnu Kathir waa kër Ibnu Battuta maa ngi nii Ibnu Kasir maa ngi nii Ibnu Karara di Mansour yaa na su boobu nangu ko Ahmed Cissé ni muy waxee Ibnu Kathir man na maa rey man suñu wolof jaar suñu Saliou suñu wolof jaar dugal na yaa na ko sama nangul macha allah yàlla na ko borom bi yàlla taxaw moom borom baax la ku baax la sama waay la lool ku baax la yii génn jëmm la génn yàlla na ko suñu borom sàmm lool ay ca gars yi ñëw leen murit jëf jël Ibra Faty defal mise à jour sa web bi xool ndax dara dugaat na parce que 377 yi yàgg na fi de lii du yoon Ibra code bi wuy ma Ibra code bi dee ma ko nëbbu dégg nga code bi bu mu mas a feeñ ci écran bi de code bi loolu moom na nga ko jaayanteeg sëriñ bi rek code bi bu mu mas a feeñ jaayanteeg waaw 407000 sëriñ bi nga wax li ma gis ba yegsee bu mat 400 moom 30 000 yi ma gis léegi mësu ñaare 407 la ñëw na 407 355 léegi sëñ bi total la nekk ca Orange Money ba incha allah léegi li des ñu bàyyi ba beneen yoon bu soobee yàlla xoolal ñu li nekk ci Orange Money bi en attendant tamit mbokk yi dugal leen waaw en attendant mbokk yi dugal leen sëñ bi ñëw waa El Hadj léegi jox naa la kàddu gi Serigne Saliou 407 Peugeot la oto yooyu rafetul nañ ko yóbbu 500 non 508 wala 5008 wala genre affaire yooyu voilà waaw yow El Hadj li nga wax nii tamit xel la de 407 wax dëgg yàlla loolu oto yu ñaaw la. oto yu yàgg la. xoolal nañu nekk ay nit. wala boog. non mais El Hadj wuy ma 11900 moo fa nekk 11900 yaakaar naa. 11900 d'accord léegi incha allahu rabi El Hadj xam nga nu ñuy def incha allahu rabi comme pour l'instant nii 3h56 moo jot. léegi bu ñu demee ba 4h10 rek ak nu mën a toll incha allahu rabi dañuy daal di bàyyi ba suba parce que dañ ciy ñëwaat 4h10 rek bu soobee yàlla ñu bàyyi parce que suba dañ cee war a ñëwaat daal incha allahu rabi te affaire yi dañ ko war a doxalee système daal dañ ko war a doxalee mais kii wala 500 yi tamit parewul de nan ko fa kii léegi bu demee ba yem 500 ñu bàyyi noonu ba suba incha allah non 4h du matin 10 bu jotee ñu arrêté parce que bu suba incha allah dañ cee war a ñëwaat daal 4h10 rek ñu arrêté nañ sàmmonteeg loolu al mu'minuna ala shurutihim nañ sàmmonteeg loolu 4h10 rek incha allah ñu arrêté. 23h57 moo jot si Ibra Faty. minute 10 bu jotee si Ibra Faty ñu arrêté. jëf ji ñu arrêté voilà ñu arrêté incha allah. jëf ji rëy na ay waay jëf ji yàlla na ko yàlla nangu macha allah. dina ko nangu sax yàlla xam na ko dina ko nangu de. jëf ji rëy na dina ko nangu baax a baax bu soobee. dana ko nangu kay ndax lii moom. Góor Ndiaye yàlla. gaa yu bëri nee nañ ñii nee nañ nañ koy yóbbu 1 million ñii nee nañ koy yóbbu 500 léegi nañ koy yóbbu 500 tey bu subaa ñu jéem a amaat yeneen 500 mu nekk 1 million su ko defee. ana waa kër Ibnu Taymiya bu ko yàlla dogalee loolu ñooñu duñ joxe dara mën na dara. ana waa kër Ibnu Taymiya ñoom Ibnu Taymiya ñoom Ben Ba ñoom Barbahari ñoom Barbahari ana Barbahari premier may rey waa kër Barbahari duñ la jox dara ñoom fi mu ne nii ñun instant yi ñu ngi liggéeyal yàlla ñoom ña ngay saaga sëriñ si xoolal lii rek ñu ngi liggéeyal yàlla ña ngay saaga sëriñ si. Ibra Faty gaa yi lay bind attention code bi rek. code bi kay Ibra Faty. parce que gars yi ñoo xaw a seytaane tamit de ñoom bu ñu gisee code bi rek ñu tuuti rek lu ñuul ñu ne code bi. Ibra Faty. dañoo baax rek hélas dañoo baax rek ndeysaan dañoo baax rek. wax xel comme ak ñoo dangereux
waa xel comme jàpp leen si waaye Ndour xaarim yow asalaamaaleykum sama daara ji allah ji sama daara ji ngay leeral tudd ko tuddaat ñi naan ñooy yow waa danse rek Xelcom moom mooy lan leeral ah ñan ñooy waa xel ma ne sama am na daara ku ji ngay dugal tudd ko am na tuddaat man ku xam nga dugal doo nga xel 10 kom 000 laa waa Xelcom waa waa xel Xelcom comme bu ma waxee waa xel comme mooy ñi nga xam ne ñoo nekk si commentaire yi di maye fleur di tapoter xam nga ok voilà ñoo ñooy waa xel comme daal waa xel comme mooy ñi ñuy seetaan de façon générale mooy supporter u Ibra Faty yi ñoom laa tuddee waa xel comme 417 000 merci beaucoup ay te gars yi nañ leen dem instant yi 59 moo jot bu 10 jotee rek dañuy arrêté ba suba bu subaa dañ ciy ñëwaat moo tax bu soobee yàlla. leen de xam naa ko moom su fi yank yi di 450 yi kenn nañ mata 500 yi gaaw balaa jot balaa heure bi jot. waaw nañ mata 500 yi gaaw. des na 11 minutes de. waaw des na 11 minutes 11 minutes yi 500 000 xëy na ci. jigéen la ko xasida gi xanaa mu wër ko ba xam man mii la jege parce que am axiru sama na waa man cee wax gi mel nii aha uddu marida muslimin lillahi ndeysaan wa tabdulul faqira wal miskina wax daal bëggoon naa nga Ibra ñëw Faty si yéen 14100 mi ngi ci Orange Money 14100 14000 bu fekkee 417000 ñaata lay doon El Hadj 14100 mi ngi ci mi ngi ci Orange Money. ñu ngi ci 431 31 431355 ah wala 455 ndax 100 francs nga fa ne. ban bayit nga wax Cheikh Ibra Faty 14100. 431455 431455 gars yóbbu leen ko 450000 balaa 10 minutes yee mat instant yi ñun Sénégal ñu ngi ci 4 heures pile ñu ngi ci 4 heures pile ñun waa Sénégal. waaw. la moom mat 10 minutes waaye. xam ngeen ne Sëñ Saliou Alxuraan moom xam ngeen ne nërta nelaw tey ndax fi ne ni moom ñemut a tëdd di biddanti du julli fajar xam ngeen ne moom day julli fajar pare doog a tëdd moom te loolu moom duy nelaw moom. yaakaar naa mais nag lii ma jógee léegi nag loolu wuy ma suturaal leen ko li mu bëgg mu am ko gaaw suturaal leen wax dëgg yàlla wax dëgg yàlla ko suturaal leen ko 500 yi mat wax dëgg yàlla na 500 yi mat na ko de. soo fay alxuraan xaalis bi pour suñu sœur bu baax bi nekk am na am na ku dugg ci Orange Money daa mel waaw ñëwul waaw pour suñu sœur bi la da ngay yónnee 1000 francs loo am en tout cas loo am rek mais 1000 francs la tàmbalee 15600 mi ngi ci Orange Money 15600 macha allah waa soppee alxuraan yow miy laajte xaalis bi pour lan la suñu mbokk mee ca kaw sunu mbokkum jullit mais nga xam ne soxna la ku jigéen kooku la battante la bind ci kontam bi dafa tawat defe naa dafa am cancer léegi incha allahu rabbi moom la ñuy kettal fii moom la ñuy dajaleel dara loo xam ne dana ko mën a fajoo yàlla dafa dogal tamit dafa am ak njaboot ñu bëgg koo taxawu comme jullit ni mu war a taxawee mbokkum jullitam léegi nag ku ci bëgg a barkeelu numéro baa ngi nii 77 598 37 73 am na Orange Money am na Wave bu fekkee da ngaa nekk bitim réew Serigne Modou Mbacké moo ci nekk su dee da ngaa bëgg a da nga koo bëgg a jaarale ci yeneen xeetu transfert d'argent yi tamit incha allah boo ko bindee ci commentaire yi ñu xool nuñ def ba jot ci sab xaalis bu soobee yàlla waaye daal daa asimal yomb mucc moom amut moom joxe rek. macha allah. code bi Ibra Faty gars yi nee nañ code bi. ay code bi fan la mën a feeñ fii mënut a feeñ fii. jaay na ko wax dëgg yàlla 417 bi yàgg na fi de. 417 yàgg na fi de yàgg nañu. mais nag yéen a chartante woon ak gars yi nag. non 8 minutes moo ci des rek 8 minutes moo ci des ñëw leen gars yi 8 minutes moo ci des 8 minutes yéen ñi ñëwagul ñëw leen 8 minutes moo ci des de ñu ngi ci 4h02. waaw yaa ngi joxe de. bu ñu àggee 10 ñun waa Sénégal incha allah dañuy taxawlu ba beneen yoon. ay waay 15600 ñu ngi fa nekkul nag bi. 600 moo nekk ci léegi Orange Money Saliou 15600. ah. 15600 moo ñun nekk ñi fa nekkul laa wax nag. yéen ñi fa nekkul yéen a ngi ci 3 xaw ma ban heure 3 waaye yéen a ngi ci 3 daal ñu daal ñu ngi ci 4h03 yéen xaw ma minuit 3 ngeen ne xaw ma lan 3. ñii di wax ni waa kër waa kër yéen waa Europe yéen a ngi 6h03 yéen waa Europe yéen a ngi 6h03 yéen waa Europe. 500 yéen a mat 500 yi léegi maa ngi bëriwul de. 5 di wax heures ni 5 heures. ñii di ay wax ca góor yàlla yi ay ca góor yàlla yi. ma ne waa kër Ibnu bëriwul Qayyim ñëw nañu ay ca góor yàlla yi. xaara ñii di wax ni ay bu nekkoon waa kër ñoom Ibnu Taymiyya ñooñu dañoo rëy ñooñu lii mënuñu ko. xaaral ma may Mahab famille suuf incha li allah. may laaj li ma bëgg a laaj mooy waa kër Ibnu Qayyim ñëw nañu wala.
3000 jërëjëf. suñ ceew naa ak Sadik waa kër Ibnu tey Ibnu Qayyim de gisaguma fi waa kër xaaman 420 waa kër Barbahari daal laa fi gisoon mooy ñu joxe 100 francs yi waa kër Barbahari. gëm Sidi Barham gëm Sidi Birahim nee na am nañu dugal seen barkeel waaye dafa yéex a yegg si. ah d'accord. 420 ñu ngi si 420. nañ 420 waaw. 70 000 de fi mu nekk buñ ko amoon rek mu daal di baax. wolof yaay ñu ngi lay nuyu baax di la ziar di la màggal di la wormaan wolof. waaw maa ngi lay ziar bu baax Serigne Salif. wala 51 000 suñu wolof. wolof lu ko wàcce moom. live bi xam naa daa tëb wolof après nga ñëwaat. man live mbaa daa mais Lamine. daa mel ni damaa gis ak ker gu xaw a kii ak ker gu weex ak naaj. kon wahabis yoo koy signalé da ngeen koy tapoté leen ko mi ngi 1 million nañ ko yóbbu 1 million lan 400. mi ngi nañ ko yóbbu 1,4. mi ngi may nañ ko yóbbu 1,5. waaw waa ji muy yegg wolof Njaay waaw buy wàccee gars yi. moo ma jaaxal de. live bi kay fi mu ne nii dama wolof Njaay neen dañ koo wàcce sax. loolu la wax de. man gisatuma. maa leen di ziare. loolu la incha allah. wolof maa ngi lay ziar baax. maa ngi ziare baax maa ngi ziare sëñ Alaaji maa ngi ziare sëñ Almajnunul Aqil di ziare. suñu wolof maa ngi lay ziar baax a baax. mbaa yaa ngi ci jàmm maa ngi lay ziare baax Mbacke Balla maa ngi lay ziare bu wér a wér. naka yi tey mbaa yi am tawfeex baax. sant rek macha allah sant rek. alhamdulilah. Alaaji Serigne Saliou borom xam-xam. waaw maa ngi nii de maa ngi lay bëggee xoola ak kii nee na après ñu ket jënd ay téere jox ko bëri day ndax ñu jàngee waaye waa ji moo xorom. waaw sëñ Cheikhouna ak kii yaana sëñ Cheikhouna Saliou la de borom. Albadri waaw kay profil bu rafet bi rek. moom moo fi dàq profil bi. Albadri mooy laaj lu xew Albadri. waaw mën na de wolof Njaay mën na de. ah. Albadri mooy laaj wolof Njaay mën na de maa ngi lay ziar bu baax. waa Albadri ñu ngi lay nuyu baax di la ziar nañ ma may ma wax Ibra Albadri lu fi xew moom jàmbaar la yu mel nii sax dama ko gis mu di liggéey. Albadri moom waxal ak moom. Albadri suñu mbokk mais nga xam ne moo nekk ci kaw bind ci compte bi la battante dafa feebar dafa am cancer doon ñëw fii di sàkku ngir ñu dimbali ko moom lañ bëgg a dimbali dafa war a dem ca docteur ya yàlla dafa dogal tamit dafa am ak njaboot gu sew muy ñëw fii daal wax dëgg yàlla am yaakaar ci jullitu yàlla yi ñu war koo dimbali moom la ñuy defal kañot nii léegi nag ñuy wax jaam ñi képp koo xam ne mën na barke rek moro bi mi ngi fii taf am na Orange Money am na wii 77 598 37 13 donc loolu li war a am liggéey ala kulli xaal ñu ngi lay ziar baax di la ñaanal jàmm ak tawféex di ñaan suñu borom yàlla mu sàmm la te aar la te defal la tawféex barkeb alxuraan ja ngay liggéeyal loolu daal mooy bu ngeen yéexee sax mu jaayante la ci des Albadri bu ngeen yéexee mu jaayante la ci des de. ana ndaw si léegi moom yéegaale nii incha allah yéegal Albadri na yéeg wax parce que moom kontam am na doole moom kontam am na doole bu yéegee rek ñu bari dinañ mën a bëri na kon bëri na soppe demande xam naa la baton defal demande. la baton dafa génn ci Albadri incha allahu rabbi bu fekkee yaa ngi may dégg rek nga yéeg waaw bu dee mi ngi ñuy dégg Albadri kay faw mu yëg moom ndax leeral fii bu baax a baax macha allah mais sama gars yi li ngeen def am na solo de yàlla na leen ci yàlla suñu borom fay waay. wolof Njaay sëñ Lamine na nga def. waay sama soppi sëñ Mahabbatullah sëñ Cheikhouna sëñ Majnunul Aqil sëñ Khalilur Rahman borom barki borom Touba. jaar nañ la wolof Njaay. suñu wolof ñoo ngi lay ziar baax na di la namm lu bari di la safoo lu bari bari mbaa yi na si jàmm. salaamaaleykum ñu ngi lay delloo ziar de Mbacke ñu ngi lay delloo ziar bu baax a baax. di jégalu di dégg man maa ñàkk a seet waaye wolof naa la woote. suñu wolof Njaay namoon naa la loolu. ñoo koy jégalu baax yàlla xam na ko. sëñ Cheikhouna Saliou borom Murid Sadix. namoon nañ la lool. waaw xam nga rek léegi-léegi moom. suñu laaj. waaw. Ibrahima Fati fay na caméra bi de. Ibra Faati bul saa ci xaalis Ibra Faati Ibra Faati fii laa nar a yàqoo rek yow ba faaw nag barke borom Tuubaa. Alaaji mi lu tax ma yow Ibra Faati. bu dugal code bi de. déedéet code bi yàqoo naag moom bu yàgg. dama jël ko TikTok. xam naa ko Ibra Faati yàqoo naag yow bu yàgg. waaw jërëjëf Ibra lii moo baax. 430 waaw baax na. sëñ Cheikh léegi 8 jot na léegi.
2 minutes moo ci des 2 minutes 8 moo jot 2 minutes moo ci des incha allah bu ma cee di nekk dof dañuy arrêté ba suba dégg nga incha allah bu ma cee di. incha allah taala yóbbu leen incha ko allah 450 Mahaba ñëwal Mahaba. su matee su di si matee sax mën nañ kaa yónnee li fi jot a nekk Ibra Faty mën nag kaa yónnee léegi. Albadri xanaa daal daa participer. waaye nag sëñ Saliou. balay sa bëri yaakaar naa ñun ñi nekk ci kaw panel bi daal ku ci nekk maanaam tey jii ci guddik tey jii daal boo defee say naafila ak loo mën a def daal nga fasaare ko ci. yaakaar naa loolu nag ne moo gën a ëpp doole lépp nag. incha allah vraiment ñaan goo xam ne ala zahri raybin lay doon da ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee ma min muslimin yad'u li axiihi bi zahri raybin illa qaala al malik kii nii sëñ bi si wolof dagg mu la de. waaw kii bind Modou Mbacke envoyé naa la bu fekkee Sénégal nga nekk moom boo defee Modou Mbacke mën naa jàll waaye boo nekkee bitim réew boo defee Modou Mbacke du jàll compte bi Serigne Modou Mbacke moo ci nekk. Serigne Modou Mbacke waaw. ñi nekk bitim réew nañ bàyyi xel. yaakaar naa léegi mbokk boo yi nekkee bitim réew boo incha allahu rabbi def tour bi normal da ko def par code la koy def par code da koy compliqué. boo nekkee sëñ Modou waaw sëñ Modou léegi da ngay jéem a xool lu nekk ci Orange Money bi ñu jéem koo total ak li nekk ci wéef ñu envoyé ko ndaw si incha allah da ngeen ko yéegal leen ko ñu yónnee ko bu soobee yàlla. waaw allazina yunfiquuna amwaalahum billayli wannahaari sirran wa alaaniya. ndaw si na yéeg ndaw si fexe leen ko yéeg ndaw si. waaw yàlla na ko yàlla may wér waaye balay sa bëri waaw. yow de xam nga ni aaya bi moom day lii day sa jëf ji moom day dugg ci aaya bi allazina yunfiquuna amwaalahum billayli wannahaari sirran wa alaaniya. jëfu gaay yi man kay du ma ci dara. waaw maanaam comme yow moo taxaw ak gaay rek léegi nag bu fekkee waxa bis yi innal lazina kafaru yunfiquuna amwaalahum liyasuddu an sabilillahi alayhim hasra. 15600 moo nekk ci Orange Money bi léegi calculer leen mbokk yi 15600 plus ñaata. plus 432800 ñaata la. la batante ma nekk amatee 450 000 rek daa nekk 450 000 na. la batante loolu ñaata la. ay 48 000 côté waaw. waaw gars yi teg leen ci 2000 mu mat 50 000 ñu jox ko incha allah après bu subaa ñu defaat ci live. am na 2000 gars yi naam ko ci daanu 2000. am na 2000 yi ma war a joxe kay. waaw na ci gars yi teg 2000 rek. waa kër na ci gars yi teg 2000. am na ku dugal 5000 de. Baadu di nga ma nar a lonkee. waaw koy kon baax na. léegi kon. waaw sëñ Saliou. léegi Orange Money bi nuñ ko nga yaakaar ne lii boo teegoon benn masalan tey nga yokk tuuti rek ba 4h30 nga yaakaar ne du mat sëñ bi. non mais non dañ pareeguñ ci wolof pareeguñ ci moo tax incha allah rabi ñun ak moom béykat muy tane xam naa li ma ci xaw a xalaat daal am na lu ma ci xaw a kii daal yaakaar bu soobee ma xaba waaw. Cheikh Ibra Faty moom dañ lay jékki xam na ko ñu lay delloo si baax di la ñaanal jàmm. yàgg na si suuf lool. maa ngi sàkku ñu may ko mu ñëw. Tahiru la solution ñun ñoo njëkk joxe. code bi code may code bi xool leen jàpp leen li fi nekk man maa ngi jël ab. waaw baax na. leeral la kii mooy ki doon profilu suñu sàmbay bi te bind mu sëriñ Babacar lii dañ koy katal soxna soo xam ne dafa am jàngoro muy jàngoroy cancer mooy soxna see bind ca kaw la batante ba noppi yoru njaboot nag aajo woo taxawu ndimbal lool moom la ñuy katal lii numéro baa ngi nii 77 598 37 73 bu dee am nga wi fa la Orange Money yëpp day dox bu soobee yàlla. ci barkeb Serigne Touba barkeb xasida yi barkeb yonent bi barkeb gaa yu baax yàlla na ko am koo ko jël prise en charge. amiin barke Xaadimu Mustafaa loolu day am de bu soobee yàlla. xëy gi leer na yaakaar naa. waaw. ñëwal Mahaba. ok xam naa wér nag. maa ngi ziar bu baax sëñ Modou ñu ngi ziar sëñ Saliou bu baax. xam naa mbir yi moom dama ko gis mu am solo lool ma am ci yéene lool nga xam ne fi mu ne am na sànq sa sama benn xarit boo xam ne
ma nga fale ci réew ci bitim réew xam dama ko woo direct ni ko maanaam fexeel nga tàbbal ci dara daal ci nga xamee ne doomu aadama yi maanaam ñu baax lan nii te wax dëgg ñu am yërmande lan nii xañ na léegi rëcc yeeg yëpp waaye teewul ñu bëggante maanaam ñu bëgg lu baax lan te yu tuuti yi bunti ko xeeb maanaam yërmande yi ni am suñ digganteeg suñ mbokk yi bunti ko xeeb ndax da ngay gis ni fii nii ñi fi nekk ñëpp rek da ngay gis ni maanaam ay boroomi xam-xam ay kilifa bàyyi seen yitte ñëw fii ngir lan am na seen benn mbokk jullit boo xam ne am na lu ko dal te mu mel ni ñoom la dal fi mu ne nii moo tax daanaka yii nii loo ci tàbbal rek suñ boroom da koy barkeel maanaam loo ci tàbbal suñ boroom dina la barkeelal sa alal jooju dina ci dolli ay xéwal dina ci bindal ay yiw ak i tiyaaba ak i ngërëm ndax danga koy def rek li wàcc lay taala nga xam defoo ko ngir dar waaye danga koy def ngir yàlla kon nag lépp luñ cey sàkku rek yàlla nañu ko suñ boroom tabaaraka taala defal waaye nag di wax ni soxna si nga xam ni loolu moom la mbir yi daal ñii fi nekk ñëpp ay nit ñu baax lan ñu set lan ñu sell lan ay jaam ko te yàlla lan li sëñ wolof njaay doon wax léegi ginnaaw ba at yi jëpp jàlle nag nan ko mottalee ay ñaan te xam ni soxna si maanaam lii dara la du dara la maanaam feebar la ndax feebar moom kenn du ko xeebal boroom waaye nag li nga xam ne moom mooy saafara moom mooy sifa loola du dara fa suñ boroom tabaaraka wa taala maanaam moom mën na laa saafara ba mel ni dara mus laa dal yëkkati la ñokket te ñun ñëpp loolu lay ñaan suñ boroom tabaaraka wa taala mu defal la ko waaw maanaam ñun ñi ñëpp koo ci ubbi xolam tey la muy ñaan boroomam tabaaraka wa taala mooy yow mii lii la dal ba tax na xëy na aw tiitaange ak njàqare xaw a dal ci sa kaw ñii fi nekk ñëpp ñii dugal seeni addiya ñëpp liñ lay ñaanal mooy suñ boroom tabaaraka wa taala xanaa réseau bi daa baaxul maa ngi tuub de waaw normal kay kii ñoo ngi lay dégg bu baax a baax sax waaw kon nag maanaam daan mooy li may gën a kii daan mooy nga gën a dalal sa xel te xam ne wax dëgg sa borom ku la jegele nii te ku la jegele te ku la yërëm la te ku la bëgg la waaw bëgg gim la bëgg nag wax dëgg léegi xëy na dina la teg ay nattu waaye nattu yi loolu yërmande rek la aku njéggal aku ngërëm lii nag dafa bokk ci nattu yi rek sëñ Modou wax na fi ay bu am solo sànq mooy inna allah maa saabirina kon nag suñ borom bu la tegee am nattu li nga xam ne loolu mooy muñ nattu ba te sant ko ca bu ko defee la ci topp lépp yërmande lay doon xéewal lay doon ngërëm lay doon waaye ñoo ngi ñaan nag suñ borom mi nga xam ne dara tëwu ko moom mi nga xam ne moom mooy Malik moom mi nga xam ne moom lépp bind lépp amal lépp sàkk lépp waaw kay léegi ñoo ngi ñaan daal maa ngi tuub de Albadri comme ko mën a mayal place après xaaral ma ñaan sama yëkkale sama wàcc Ibra Faar mën na maa wàcc mu yéeg xaaral ñoo ngi ñaan daal suñ borom tabaaraka wa taala mi nga xam ne dara tëwu ko yàlla na suñ borom saafaraal sa njàqare bii nii ba mel ni dara mus laa dal ci barkeb Serigne Touba si Amadou Bamba Abdullahi wa Xaadimu Rasuulillah sallallahu alayhi wa sallam ñoo ngi siyaare ñëpp di baalu àq itam ñëpp fa tabarakallahu kay amiin mahabba jërëjëf mahabba kontaan nañ na gaa yi bàyyi xel de mahabba mii dafa xewul rek mais moom it jàmbaar la de moom sooy lim ñi am xam-xam moom xaaka ci boole seebla léegi a ca doxalal salaamaaleykum sëñ Albadri ñi ngi lay nuyu bu baax di la dalal jàmm te ñaan suñu borom subhaanahu wa taala mu sàmm la te aar la bu baax a baax dafa mel ni li waraloon live bi mooy suñu mbokk moomu nga xam ne moo nekk ci kaw noonu féete la wetu ndeyjoor mu bind ci kontam bi la battante moo tawatoon ba am cancer mu ñëwoon ci live bi di sàkku ngir ñu dimbali ko te borom bi yàlla rek tax yàlla dogal na dafa am ak njaboot nag mu am yaakaar lool ci ñun ñu ne nañ ko dimbali bu ko defee nag ci la ñu waxee mbokk yi incha allah lu waay mën 1000 francs ba lu waay mën rek am nañu joxe sax lu ëpp 1000 francs am ñu joxe lu ko yées moom lañ dajale ba mu toll ci som boobu noonu nga xam ne gis nga ko noonu en tout cas daal yittewoo na dimbali bu fekkee tamit dafa laaj sax ne nga def ci live dimbali ko itam ñu ngi la koy dagaan bu baax a baax waaye ala kulli xaal daal loolu mooy li nga xam ne moo waraloon live bi mooy dimbali suñu mbokkum julit moo xam ne dafa tawat jaaxle lool ñëw ci ay mbokki julitam di leen ko joytu
ñu koy dimbali suñ kéem kattan loolu daal mooy li waraloon mbir mi ala kulli xaal ñu ngi lay nuyu bu baax di la dalal jàmm salaamaaleykum wa rahmatullah. waaleykum salaam wa rahmatullah. ñu ngi nuyu ñëpp ñi nga xamante ne nii ñu ngi suivre live bi jamono ji ak ñi nga xam ne ñu ngi nekk ci kaw live bi. di ñaan yàlla sunu borom subhaanahu wa taala sama nuyoo bi na fekk ñëpp si jàmm barke alxuraan. comme ni nga ko waxee rek loolu moom diine ju wér la mooy ab jullit bu soxla ndimbal loolu sax même burul dara sax ma ab jullit bu soxla ndimbal rek ñëw ci ay mbooloo mi jullitam bëgg koo ca taxawu loolu moom ñëpp dees koy rafetlu te ñëpp ñi nga xam ne def nañ ci seen barkeelu maa ngi leen ñaanal yàlla sunu borom yal na leen yàlla defal ay tawféex yu yaatu. day mel ni moom soxna si ñun moom benn taxawaay lañ ci mën a am jamono ju nekk mooy fexe nuñ ko taxawoo léegi nag taxawaay boobu dañuy bëgg mu nekk loo xam ne comme tey moom ci hôpital lay fajoo ngir ñu xam hôpital bi nga xamante ni ñoo koy faj wala boog docteur bi nga xam ni moom moo koy faj ñun nag jàppandal gañ ciy def mooy dañ koy suivre maanaam comme tey jii bu fekkoon ni tàbbi na suñuy loxo dañuy fexe bu altine ñun ñu ànd ak moom bu ñu ànd ak moom ñu daal di dem ba fi nga xam ne fa lay fajoo ndax tey benn 500,000 mën naa am dana faj lu bari nag wax dëgg fa yàlla waaye segam tawat yu mel nii day soxla lu ëpp lii nag lu am njëriñ la waaye man moom su ngeen ma ko mayee moom tamit mu nangu loolu li may def mooy bu lëndee moom fu mu mën a nekk man mën naa ko faa fekk su ma ko fa fekkee ñu ànd mu wax ma ci hôpital ba nga xam ne moom foofu lay fajoo ndax man gaa yu bari yu mel nii man dama ciy ànd ak ñu bari ci mbokki jullit ñoo xam ne tawat nañ bu ko defee su ma ñëwee daanaka docteur ba lay jëflanteel direct daal di ñëw laaj ko ndaw si fan la état de santé am toll ak lan lañ njortu ni te yaakaar ni moo koy faj yaakaar naa faj ba du gaaw boobaa nag ñu mën a ànd ak moom ci loolu nga xam ne tey bu ñuy laaj ndimbal dañuy mën a taxaw ni ñun ñoo dem saytul ko sunu bopp ba mu leer ci sunu diggante ak docteur ba ak moom nga xam lépp lu leer lay doon bu ko defee ñu mën cee taxaw di ànd ak moom ci tawat jooju ba keroog yàlla di ca def jàmm kon ndaw si moom bu fekkee ni mën naa ibbi micro bu lëndee rek man la Albadri dinaa la jox sama numéro bu lëndee dinaa ànd ak yow ndax fi mu toll maanaam jël tey ay 500,000 envoyé la yaakaar naa loolu mën naa lijjanti leen li waaye mën naa am nag lu gën a fiable noo xam ne mooy gën a am transparence bu ko defee nga wax ma foo nekk bu lëndee ma ñëw fa lii góor yàlla lay daje nga xam ne toll na ci 400 nangam mille boobaa man mën naa jël en charge li ci des nga xam ne tey lii moom dañ koy téye wala bokk su fekkee ne ñëpp mën nañ ma cee wóolu ñu yónnee ma ko man ci sama jëmm bu lëndee man ma ñëw ànd ak yow ñu dem ba fi nga xam ne danga fay fajoo ñu gis docteur ba ma laaj ko man ci sama bopp ni ko ndaw sii de damaa bëggoon a xam état de santé fu mu toll ak ndaka lañ ko war a mën a def pour faj bu ko defee lépp loo ca soxla ci wàllum fay dinaa ca def 466,000 yi nga xam ne góor yàlla yi ñoo ko participer defal leen ko ci ay facture yu leer yoo xamante ne dañuy wane ne lii lañ ko fajee bu demee ba jeex tamit man la ma ca mën a taxawee sama kéemtalaay kàttan danaa ca ànd ak yow ba keroog yàlla di ci def jàmm kon bu fekkee mi ngi may dégg rek mën na ibbi micro mu wax ma bu lëndee macha allah bu soobee yàlla ngir laa bataan ci liggéey boobu bu soobee yàlla jërë ngeen jëf wuyul Albadri maa ngi lay ziar. ñu ngi delloo ziar bu baax a baax soxna si pare naa pour ànd ak yow sànq dafa am ku yéegoon si live bi xawma ka gaa ñii ñoo ko xam nee na dafa am benn cancer bu ko war a ñëw suba je crois loolu la waxoon ñoom xam nañu tur bi xëy na daañ ko fàttaliku man xawma kan la exactement parce que tey laa ko Kamunde moo fi ñëw sànq mu ne da koy jox rendez-vous suba dafa am benn xaritam boo xam ne cancérologue la ñoom ñaar dinañ gisee am beneen waay bu tudd Tawhid bu porté garant pour jël otoom jël si ko moom la battante yóbbu ko ba si point de rendez-vous bi dafa am rendez-vous 16h suba ak benn frère bu tudd Kamunde donc voilà donc. mais loolu moom mën na cee àndaale comme que Albadri moom oto bi bu dee Tawhid mën na koo jëlaat. bu ko defee moom fan la nekk moom soxna si fan la nekk exactement. man maa ngi passé unité 7.
parcelle nga nekk. fa la nekk nii fa la nekk nii mais Ndar la dëkk. waaw man maanaam dafa demoon tey jii waaw ngir rendez-vous bu mu fa waroon am tey. waaw léegi kay léegi kay leen loolu moo tax dama bëgg bu leen dem na ñibbi ndax xale yi wacce dama leen kenn dama leen dénkaane te aussi dañu waroon a jàngi école depuis leur jàngi woon. waaw léegi dama ne ndax maanaam yéen ñëpp wóolu ngeen ma ci ma wuutu leen ci seen ndaw si rek maanaam nga xam ne yéen ñëpp da ngeen may bàyyeeg moom ngir ma taxaw ko seen yéen ji ngeen ci amoon daal ma fas yéene leen ko cee defal rek yeggale ko waaye nag loolu moom waaw waaw kay waaw kay léegi nag loolu nag day nekk loo xam ni man taxawaay ba ca war lépp incha allahu rabbi danaa ci ànd ak ñu bari ngir taxaw ko mooy damay dem yaakaar naa suba la dimanche moom tey la bis bi tey dimanche la yaakaar naa dina jafe nit gis ci docteur wala lu mel noonu léegi nag lundi suba man mën naa ko yóbbu ci ay docteur yu nekk Fann yoo xamante ne nii damay wax ak ñoom ci dimanche tey bii ba confirmer ak ñoom pour ñu pare pour recevoir ko suba ndax pour man dafa am ay faj yu muy suivre mais gis naa ni kon taxawagul ci faj mu leer mu muy suivre nii suba man fi mu toll nii mën naa wax ak ay docteur yoo xamante ni bu subaa ci lundi bi tey laay wax ak moom ci dimanche bi suba ci lundi bi dinañ la wutal rendez-vous nga ñëw toog ma ànd ak yow ba ci ñoom ñu xool fu maladie bi toll incha allahu rabbi ma fas yéene cee ànd ak yow nag ba keroog yàlla di si def jàmm incha allah loolu moom boo ma ko nangulee pare naa pour def loolu ngir wut ci nag ngërëmal yàlla ànd koog nag Sénégalais yëpp incha allah. soo paree rek man pare naa nangu naa la. kon léegi incha allah dinaa la bàyyil sama numéro ci suuf bu ko defee Sénégalais yéen ñu nekk ci live bi yëpp ñoom it te fekke ko ak Ibra Faty ak ñi ñëpp bu soobee yàlla état bi fu mu toll tamit jamono ju nekk dinaa leen ci rendre compte incha allah. waaw kay jërëjëf Albadri léegi Ibra Faty xam nga nu ñuy def bu fekkente ne am nga numéro Albadri incha allah li nga xam ne jot nañ ko fee dajale da nga ko koy yónnee ci wéefam dégg nga ak Orange Money bi yëpp ak Orange Money bi yëpp bu soobee yàlla ak Orange Money bi incha allah bu dee am nga numéro rek Khalil après nga def loolu dégg nga Khalil. mais kii xañ Saliou man maa ngi doon xalaat yëkkati leen ci benn 100 000 ngeen xokk ko moom incha allah mu tiyaawaale ko noonu ndax xaroot bu sew gi daal xalaat moom dina ko loolu mën a tamit waaw ñu bàyyi gis bu ñu demee hôpital moom mën na ko garder comme ça lu ñu soxla rek ak exactement Lamine Gueye wax nga dëgg dañ ko yónnee waaw waaye mu jox la si dara nga tiyaa moo gën waaw wala nga jox ko ci 50 000 sax. voilà la non jox ko 100 000 moo gën 100 000 ah 100 000 ah. waaw la bataan jël si 100 000 nga téye ko pour sa doom yi et cetera le reste nga bàyyi Albadri mu téyel la ko amul problème. d'accord waaw ok kon baax na maa ngi leen di jégalu bu baax nag incha allah fu mu ci toll rek yéen ñëpp di ngeen koy yëg bu soobee yàlla maa ngi jégalu bu baax. barakallahu fiik waay yal na yàlla sàmm la yal na yàlla fay la bu baax Albadri jërëjëf. d'accord léegi Lamine kon envoyé leen soxna si léegi nii incha allah li ngeen koy envoyé après Khalil moom dina. léegi Serigne Saliou. soxna si sa numéro bi am na Orange Money ma yónnee la 600 moo nekk ci Orange Money bi su ko defee di ko mottali Khalil yónnee la ko preuve. yoon feeñ na de daa mel ni yoon feeñ na de yàgg na mu jën yéen man maanaam man mi temps yi dama commencé am baatin sëñ Saliou maanaam ba mu tàmbalee man laa commencé sentir ni mbiri day dem lépp jeex na kenn du sëñ Saliou alxuraan jërëjëf. bindale ma numéro bi. suñu borom nan la delloowaat sa wér bu soobee yàlla incha allah. bindale ma numéro soxna si. saa yi xanaa da ngaa gëmmentu yow. je n'entends plus personne là. mu yow Khalil xanaa da ngaa gëmmentu. waaw te taxit ma transfert la ko nga def ma ko wéef waa kay xaar ma transfert la nga defal ko wéef 15600. Sëriñ Modou Mbacke moo nekk ci numéro bi sëñ Cheikhouna sëñ Modou Mbacke mooy maanaam kii Majnun numéro Majnun la ci la ñuy envoyé koppar yi daal sëñ Modou Mbacke.
borom saafara ko ci nu mu gën a gaawe ba mu delluwaat ci njabootam delluwaat ak sagoom dara bañ koo metti ñu nit yàlla suñu borom yéwénal suñuy mbir te yokk suñuy xéewal barke borom Touba. ara ma jëlaale président bi ba xam Samba moom. Bon, on va remercier quand même les donateurs. Ibra Fati, merci beaucoup à tout le monde. Lamine. waaw loo wax. Merci beaucoup ñëpp ñu participer ñi nga xam ne joxe nañu seen 10 000 seen 1000 francs seen 25 francs. On vous remercie platement ndaw si je pense que tey xelam dina dal parce que gis na ni ay magum jëmm ñëw nañ fii wax ko lu rafet ba pare joxe seen kàddu ni ils vont la prendre en charge donc loolu sans vous on n'y serait pas arrivé donc waa Khelcom merci beaucoup merci Ibra Fati d'être porté garant merci Dof bu xelu bi ñu jox solution au numéro de téléphone bi et cetera voilà donc merci Serigne Saloum mi nga xam ni moo doon animé don yi c'était très pertinent prise de parole mi à chaque fois vraiment merci beaucoup Sayer et cetera Sayer sama frère la moom merci beaucoup Sayer si participation bi ak ñeneen ñi ma xamul ñu participer yëpp on vous remercie amplement vous êtes vraiment yéen a ngi fi tout le temps quoi vous êtes vraiment des gens sur qui on peut compter te loolu wane ngeen ko tey donc gros merci à vous merci. jërëjëf sëñ El Hadj may leen ma loolu léegi kii ñëwal Samba dikkal ma Samba incha allah ñu ngi lay ziar. noo def. sang bi. waaleykum salaam wa rahmatullah. lay ziar wér. alhamdulilah. Mbacke Balla maa ngi lay ziar la jox sa wàccuwaay di ziar mbokk yi nekk ci live bi yëpp El Hadj ak sëñ Lamine ak Wolof Ndiaye ak sëñ Saliou ñëpp rek ak ndaw seeni waaw léegi waa lu xew soxna moom ñaata la doon laaj ak ñaata moo ci des. maanaam fi mu ne kay nii kay ñun ñoo ngi ci woon di dajale waaye Albadri yéegoon na léegi tamit ni moom xana ko jël daal à charge waaye tamit terewuñu képp koo xam ni danga bëggoon a def te yàlla tax itam weesagul daal incha allah. mais somme bi ngeen doon laaj mat na wala matagul. déedéet yaakaaruma ko de. baax na maa bëggoon xam ñaata moo ci mbokk mi loolu xam nga kañ nañ koy xam maanaam bu demee ba hôpital médecin yi ñoom ñooy xam carrément que ni kat lii nangam moo ko mën a faj moom nag daa demagul hôpital daal mais incha allah nii dañoo bëggoon dimbali ko rek teg dara ci loxoom maanaam dañoo bëgg a dalal xelam mais demagul hôpital léegi nag am na luñ ko jot a dajaleel incha allah dañuy jox lenn li Badri lenn li ñu compal ko ci ngir ak njabootam moom bu demee hôpital incha allahu rabbi dinañ ko wax ñaata moo koy faj boo ko defee Albadri moom dina def live ngir nit ñi dimbali ko ci bu boobaa mais nii daal pour l'instant xamaguñu ñaata moo koy faj wax dëgg yàlla ndax demagut ca docteur ya teewul nag luñ ci mën a barkeeloo it baax na ala kulli xaal ba keroog ñuy xam ñaataa koy faj ñu jëfaat ñun ñëpp bu soobee yàlla. waaw kay moo tax a junj ni képp ku ci tamit def te yàlla tax weesagul daal. ok waaw dafa mel ni maa ngi gis que. dikkal ma sànni waaw. gars yi di bind ne 35000 mu mat 500000 léegi ñun nañ dugal 35000 yi léegi fu mu toll itam leneen lu soxlawaat ñu yëg ko incha allah. incha allah. waa baax na ko incha allah ñaareel ko ci waay. ma ne ko yàlla na nga ko gën a man yàlla na suñu borom fay la te yokk baax a baax. léegi fàttali ko numéro bi. léegi siñ xelu numéro bi dem na de. 77 598 37 73. waaw gars yi nañ ko bind ci commentaire yi kon. Ibra Fati léegi say ñaari ngaam yi maanaam xàjjee ko fi mu ne nii maanaam Ibra Fati moom day reetaan rek. déedéet yow. président numéro bi mi ngi nii 77 598 37 73. waxoo mbir mi 77 598 37 73. am na wéef am na orange da ngaa kii nu tuuti c'est Ibra Fati bi mu jógee ci kuréel gi xam nga lu mu def ñëw fi indaale ay beñeem di xàmp la wax. bu dee da ngaa nekk bitim réew Serigne Modou Mbacké la bu dee bitim réew nga nekk Serigne Modou Mbacké la 77 598 37 73. incha allah bu 35 yi ñëwee day daal di mat 500000 comme bu ñu joxee yaay booy bi 100000 francs yi 400000 ñu jox ko Albadri incha allah. 415000 mooy des 415000 man 15600 yi sëñ bi maanaam orange mooy nu ñu ci envoyé xaalis man maa ngi bëgg envoyé tawxiid pour mu defee ko Ibra Fati yu wéef
mais damaa jéem a sonn demut. xaaral ma jël kii élage tuuti rek jël leen kii sañ Seexuna moom tamit jàmbaar la ci mbir mi ndax bokk ña sañu ko jël PV tamit di ko dalal daal sañ Seexuna léegi fan nga dikkaale incha allah. sëñ Seexuna Ñang Rachid wala moom laay wax waaw sëñ Seexuna Ñang Rachid waaw sama turandoo bismillah. neew fi xam naa bilaay damaa gëmment neew fi nelawe goode maasa xama dimanche la caaf ak mburu koy numéro baa ngi noonu 77 598 37 73 am na Orange Money am na Wave ba tey rek képp koo xam ne da nga am yéene joxe rek incha allahu rabbi weesoogul daal 77 598 37 73 bu dee da ngaa nekk bitim réew Serigne Modou Mbacke moo ci nekk Serigne Modou Mbacke. pourtant li may lekk liñ seexu naa ñi ngi lay ziar de. ay mosant laa bëgg ay mosant. maa ngi yow a yem ak maa ko bëgg man fii ma toog nii di wax ak yow for wi yaa nga nale ñoom. mais yaakaar naa sëñ Modou am na application boo xam ne soo ko amee mën nga envoyer Orange Money mu dem ci Wave comme aussi mën nga envoyer Wave mu dem Orange Money yaakaar naa su ma juumul am na application boo ko téléchargé day dem noonu certes nag dana am ay frais ah xaaral ma xool application bi tous point mi ngi quoi tous point la waaw gars yi mi ngi koy kii mais boo envoyé rek day mën nga ko jëlee Orange Money yóbbu ko sa compte Wave yaakaar naa le plus souvent dama koy faral di def léeg-léeg su ma yoree xaalis ni dama koy. non léegi loolu sax léegi loolu garaawut dof na ñëw xaaral dof na ñëw dof ñëwal dof yaa ngi may dégg dof xaaral tuuti rek dof. dof kay. waaw xaaral mu envoyé. waaw. léegi xaalis bi envoyé ko ci 77 ma woon la. dafa 77. maa ngi ko doon envoyé kii Tawfekh laa ko doon envoyé léegi nii. waaw kon baax na. dama ko doon envoyé muy defi affaire waaye. su fekkee nanguwul rek nga envoyé ma ko ma envoyé ko léegi Wave bu soobee yàlla mu gën a gaaw. daa mel ni suñu seexu naa ñëw na suñu seexu naa bisimilah mbokk yi ñu ngi la doon nuyu sànq. ñoo ngi koy ziar waa bisimilah. sama ordinateur ba kay bërëb yi ko njabar. àdduna mu ngi nii. ok salaamaaleykum wa rahmatulah. maaleykum salaam wa rahmatulah. maa ngi ziar ñëpp. maa ngi ziar naa sama alquran sëñ Wolof Njaay sëñ Masamba maa ngi leen di. waaw kay sëñ Seexu naa ñu ngi lay ziar bu baax macha allah. Cheikh Fati nee na la njabar léegi man maa ngi fàcce ban xeet la daal bu alphabet bi la wala doo ñëw di leeral wala lan la ci daal. non dama ne sama ordinateur. waaw sëñ Seexu naa. ñu ngi may dégg. ñoo ngi lay dégg waaw ñoo ngi lay dégg. téléphone bi nag bay boo ngeen jàpp ci comme ni ngeen koy déggee rek téléphone boobu kii bi dama ci appel nii waaye daal li ma bëgg wax daal mooy sama xol sedd na ci live bi tey wax dëgg yàlla sama xol sedd na ci lool fekkuma ci live bi ndax dama nekkoon appel léegi waaye soxna si nii ngeen ko taxawoo muy soxna Fatima mi yàlla na leen ko yàlla taxawoo loolu dafay wane ne ay julli dëgg ngeen wax dëgg yàlla man amoon naa ci jaaxle fan yii yëpp xool yan bunt laay jaar ba solution man cee am ndax gis naa ne njëkkoon na fee ñëw mais gars yi négligé woon ko waaye sufiyanke daal nekk li ngay wax balaa mu leen yitteel dëgg dañuy dem ba xam ne lu fullawu la lu dëgg la ñu def ci seen yitte te loolu gis naa ne war na ngeen ko démb rek bi mu fi ñëwee yàlla xam ne ne aajo bi mu fi duggoon avant que muy wàcc yàlla dogal na mu mat waaye tey dem ngeen ba satisfaire ko ci man koo may xool mu dal ba mu am lu doy sëkk loo xamante ni wóor nañu ne insha allahu taala bu àndee dogalu bi yàlla moom lu ko mën a faj la te itam bu demee ba doy li di ñëwaat itam da ngeen ko taxaw ba suñu borom yàlla di ko may ak wér insha allahu taala
loolu moom sama xol seet na ci lool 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 waaw problème am na de mboolem problème am na de siñ Masamba 35 000 yi mu dugal daa mel ni ci Orange Money bi la ko dugal de. léegi yooyu yëpp du problème xoolal dajale li ci Orange Money bi yëpp nga yónnee ma ko ma wéef la ko léegi dajale lépp lu am ci Orange Money bi 50 000 moo nekk Orange Money mais ni ñu ko yónnee laa xamut. da ngay def xanaa defal jees 144 jees. su na waaw na ko retiré rek bu ko retiré après mu ko ci wéefam yónnee ko Albasir wala ko nekk suñu saal waaye daal ma àggale samay kàddu rek jox mbokk yi bàyyi mbokk yi kon man damaa def demande sax te yëgu ma ne def naa demande. sëñ Modou nag ab sëriñ dëgg la de seet maanaam noonu la de ab sëriñ du xam dara ci affaire xaalis yi maanaam noonu la de waaye sëñ Saliou moom ni ma ko gisee nii sëriñ prise la moom maanaam sëriñ bu xam ni ñuy envoyé Wave Orange Money xam ruq-ruq yu sëñ bi ab sëriñ daal day man daal ci sëñ Modou laay jébbalu moom maanaam ab sëriñ du xam xaalis sëñ bi. wallahi sëñ Modou la gën a xam xaalis téeméer kii. sëñ wolof déet waaye gën a xam de. Orange Money ci boppam la dama ci daa yeewu de defaat Orange Money. léegi sëñ Modou kay léegi non sëñ may leen ko waa defal lan loo def noonu. damaa def jees 144 jees après mu andi ma table ma def national yaakaar naa. waaw bi ci defe naa waa bi ci kaw la mooy national après sama numéro bi rek mooy sama numéro Orange bi 77. am nga ko WhatsApp. waaw am nga ko waaw. incha allah lépp lu nekk ci Orange Money ba nu mu mën a toll rek boo ma ko envoyé foofu léegi nii rek ma def ko ci Wave bi léegi ci Ibra Faty léegi ñun ñii di gis bu soobee yàlla incha allah. ñu bàyyi tamit nag te yàq sama genre kii nii maanaam dañu mën a kii fàq lancé ñuy bàyyi Lamine xanaa nekkoo fi maa ngi fi kay. Lamine jëlal kii nii waaye jëlal président Massamba nee na 1 minute. naam waaye jëlee sañ benn lan la leeral ma. Massamba animu sax waaw kay mi ngi nii non waaw kay mi ngi noonu. man kay sëñ bi laay tuba rek ci coono yooyu ma ko teg li gars yi wax Orange Money moom moo tax ma def ko Orange Money sëñ bi maa ngi jégalu de bu baax sax. déedéet noonu la. léegi xam naa fu ngeen ci toll rek incha allah bu fekkee gën naa kii wala mu am lu ñu gën a soxla bu ñu ko yëgee rek daañu ci taxaw suñu kéem kàttan incha allah. jërë ngeen jëf. amul solo man kay maa nekk ab con rek ba xam ma ci mbir yi dara waaye li kay amul problème. amul problème yaa nag suñu borom nangu te barkeel ko. li si Saliou waxee dëgg rek ab sang moom day mel ni yéen yi da koy non noonu la sax Serigne sëñ Modou daal tey kay laa gën a confirmer ne sëñ Modou Serigne la moom maanaam xam nga dama ko doon laam la mais tey moom gëm naa ko carrément moom. sëñ Modou jaaxal nga nekk sama Serigne. sëñ Modou moom Serigne la moom. léegi sëñ Modou yow xoolal dajaleen Orange bi foofu Orange Money bi lépp nu mu toll foofu rek incha allah yónnee ko ci sama numéro bi nga am ci sama numéro WhatsApp bi Orange bi 306. Massamba loo wax Massamba. bu ko defee ma dugalal ko léegi Ibra Faty Wave bu soobee yàlla. Ibra Faty fan yii maa ngi lay kii naan la ban machine ngay utiliser mais daa mel ni gisoo ko koon damaa xamoon ni sa machine bi day waaj a yàqu bind ma ci suuf. dégg naa taal nañ ma laaj dina dama doon yalwaan ak ñoo bon. waa nañ déggante dégg nga. incha allah baax na kon yéen jàmm taw fee tay si bak sëñ Tuubaa yàlla leen suñu borom dafay taxawaay. léegi président yow bala ngaa wàcc xool Ibra Faty moom daa mën a fàtte yow da nga koy bind ci suuf dégg nga loolu maa la ko ñaan bind ko ci suuf dégg nga président. Ibra Faty maa ko gën a xadde lu leer laa lay wax maa ko gën a waaw bind ko ci suuf rek maa la ko ñaan ngir jëmi sëñ Tuubaa maa la ko ñaan bind ko ci suuf. Ibra Seck daa xaw a waye di daal bind ko ci suuf dégg nga. bind ko ci suuf Ibra Faty temps yi wër na ndomba gars yi wër ndomba goo xamante ni moom wët dara wët a wax dëgg yàlla. Cheikh Ibra Faty li ngay wax leerul léegi nanu may sëñ Cheikhouna xamu daaneel mooy. Sëñ Saliou loolu mu doon. li mu commentaire mooy. waaw balay sa bëri waa ñëwal. est-ce que doom woo appel tegtal ma ko man affaire damay réer di ndax day dem ba si ak mu laaj la ñetti option. Mara. option bi ci kaw wala. woo ko appel. waaw te maa woo appel expliqué ma ko.
ah d'accord xaaral. waaw maanaam boo duggee boo defee national daan la laaj ñetti option numéro xam nga numéro lan xam am na ñetti yu mu lay laaj daal. xaaral ma xool ko léegi yow boo ko appel nii incha allah. waaw xaaral ma wàcc léegi xool ko toppatoo loolu. waaye nag bu yeboo ngeen tey ci nag bala ngeen a juum ci kii yeeg yooyu daal sëñ Saliou affaire orange moo ne di dafa siyaar maa ngi jégalu nag sama ndamar gi ma yoroon micro ba xaw a ñàkkul taalibe lool te téléphone bi nekkoon par appel moo tax waaye daal maa ngi leen di nuyu di leen siyaara sama sëriñ Wolof Njaay bàyyi nga ma de ëpp naa def loolu de sëñ maa ngi koy tuub bu baax a baax. maa ngi leen nuyu di leen siyaara loolu de sëñ sama ñàkk pës seef la rek de waaye déedéet yàlla tere maa la waroon woo depuis booba korek rek am na sama mag yi sa yaay ji doon naa ana diw yaa ngi koy dégg danaka diw woo ne ma ba ne ma dinaa ñëw si kër waaye fi mu ne xam naa xartal yee ko jàpp wallaay yitte yi rek mais dinaa la ziar si nag incha allah maanaam maa ngi ziar sëñ Cheikh naa Saare daa mel ne ma ngi doon jàmbat ak yaram maa ngi koy seet di laaj ba xam tane na sëñ Xalil ana beñe daayira bi beñe maa ngi nii sëñ bi di joppat bi di Cheikh rek saa dama yónnee sama wàll saa yi waaye fataaya ba de dégg moom si xawma luñ nokkas ci biir waaye ndeysaan xam naa ne yomal xiyaam moom bu ma fa dem danaa commandé bu leen dinaa dugg aljere boobu xaalis yi danañ dal day na waat waaye yow itam war a na laa wutal am micro de maanaam micro yi ñuy takk nga xam ne da nga koy mën a installé diggante kii loolu itam war nga ko am de am na benn mbokk boo xamante ne yàlla xam na ne jëndal na ma benn téléphone bay jar 350 000 wallahi lazim kooku na ma may waay ndeysaan jumaay Tuuba Mara li nga fene noonu neex na fàttalik na ma lu bëri maanaam gis nga sëñ Xalil yéen taalibe sëñ Tuubaa ñoo bëgg liggéey ci seen jëmm yi ngeen bëgg kook ngeen nangu kook yooyu yëpp balaa maa ñëw ci loolu sax ma ñëw ci kaawar soxna Fatima bi gis nga lii day wane ne rek sin sewna Mbacke xaar ma gondi gars yi tey te dama ñëw Tuubaa loolu gone daa wax naan gondi maanaam ma ñàngal tuuti daal man fi mu ne nii moom jumaa Sëñ Bàmba ji maa ko gën a jege ñëpp moom sëñ bi bu jumaa ji nodd nga dimbale ma taal sa caméra xaw ma taal sa kii waay ma dégg namm naa ko non dogu njëkkër ngoog de ñun ñii de la ñuy jiñ ay bokkaale kat sëñ bi ñun ñii la ñuy jiñ ay bokkaale kat waaye yéen seen jumaa ji daa leen bëggoon naa sama caméra bi daal laa ko tàkk xaaral ma yónnee la ko léegi mu tàkk da ngay dugg amélioré nga indi caméra bi mais sànq yaa ngi kii noonu du def tëjal micro bi bala ñoo dégg noonu di ma expliqué ko da ngay dugg maa ngi ziar sëñ Maxtaar Dia maa ngi lay nuyu di la ziar bu baax a baax waaw maanaam da ngay dugg amélioré boo duggee amélioré après boo xoolee ni ngay defee image da ngay avancé noonu sa wetu droite mu indil la kii bi mu indil la barre bi da nga gis caméra bi après nga taal ko dama nga taal waaye day lànk dama xam lu tax xam naa li ma tafoon moo tax waaw effectivement moo tax da ngay demaat amélioré ci suuf live bi fi mu bind amélioré xaaral suñ sali alxuraan daa ñëw xaaral ok alaa kulli haal maa ngi ziar ñëpp ñun ñii de la ñuy jiiñ ay bokkaare ñun nga xam ne sëñ bi yëf yi dañ koo teg ci logique sëñ bi di nodd ci heure am sëñ bi Dakar fii bala ñoo nodd bu njëkk sëñ bi 6 heures di bëgg a jot sëñ bi nga xam ne diggante jullik suba ak jullik nodd bu njëkk sëñ bi daa mel ne ay minute dong la ñu rawante ñun sëñ bi ñi nodd ci nodd bu njëkk sëñ bi ñi di ko nodd ca waxtu waaw julli fajar jot ñu nodd ko ci waxtu sëñ bi deful leen dara lu dul di ñu jiñ ay bokkaare sëñ bi ak alxuraan yonente bi moom li ma wér ba wér moom mooy bu doon day ñëwaat Sénégal di xool kër gu muy dal moom maanaam kër Sofiyanke lay doon waaye du doon ñi koy woote woo moom du doon kër wahabis yi loolu moom leer na ma sama sëriñ maanaam Touba xeeti nodd ya fa am ak
xeeti tudd yàlla ya fa am moo saf moo baatine xam nga lu saf yàlla dafa neex. wallahi léegi di lay jiñ bokkaale garaawul ci lay jiñ bokkaale ngay xool moom mooy kan. moom mooy kan. yàlla xamul tawhid. waaw sëñ Maxtaar Ja incha allahu taala bu soobee yàlla dinaa la woo. am na benn mbokk bu nekk ci live bi yaakaar naa am na ay image yu ma jot a yónnee ci lu jëm ci suñu mbir moomu noonu mais après suba dinaa la woo bi isnillahi taala su ma la woowut après timis bi itam bu ñëwee ba ci guddi gi ci heure yi dinaa la woo maanaam dinaa fekk nga xam ne yow daal pare nga heure boo xam ne dana fekk yow nga dallu ba pare ak yooyu mais dinaa la woo bu soobee yàlla incha allahu taala dafa am benn mbokk boo xamante ni xam naa dañoo bëgg ma noggate borom xam-xam yi génn leen teg leen ci réseau yi bañ xam njariñ bi ñu fi am moo tax am ay mbokk yoo xam ne dañoo am benn objectif bu rafet benn hëdëf jubluwaay boo xam ne moom lañ am incha allah xëy na buñu demee ba àgg ca dees na ko mën a yaatal incha allahu taala waaye daal maa ngi jaajëfal ak ndokkeel ñëpp ñi nga xam ne participé nañ ci seen alal ci jëmm ji nga xamante ni mooy soxna Fatima Diagne ma wax leen genn kàddu goo xamante ni wax na ma ko tey loola rek barki alxuraan jóge na Ndar ñëw Dakar nga xam ne dem na ba àgg ci wax ne maam su ma demee ba ëwma li ma bëgg xam naa damay mujj dem ziyaara ji maanaam Cheikh Ibrahim taalibi Cheikh Ibrahim la maanaam dem Kaolack dem ziyaara ji lu yàlla dogal ci moom mujjal dem na ba àgg foofu nga gis ne kon lii nettali ma ko ngir dara rek waaye damaa xam mbir yi fi mu tolloon ak ni mu mettee woon ak ni mu ñàkkee woon yaakaar ci ku ko taxaw mais wan ngeen ko ne ko am na ay mbokk wax dëgg yàlla lii rek man kàddu gi tey bi ma ko dégg tey daaw am na fu mu ma toll ko sori yàlla xam na ko waaye wan ngeen ko ne ko am nga fi ay mbokk yoo xamante ni heure boo soxlaa ñoom danañ la taxaw wax dëgg yàlla li ngeen fi jot a dajale nii man daf maa bett wax dëgg yàlla bett na ma lool waaye nag ñi ko def nag wax dëgg yàlla xam naa ne mën nañoo def lu nekk parce que na seen xol rafet na seeni xol laab nañ seeni yitte kawe nañ jàppale nit ngir yàlla te yàlla rek tax ndax ñoom dégg nañ alquran xam nañ wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifuhu wa huwa khayru raziqin aaya boobu ngeen di dundal am na ci ñoo xamante ni sax amaana lañ ko yónnee mën naa am loola moo desoon ci seen compte waaye nag def nañ ko li wajhillahi xaalisatan képp koo xamante ni jàppale nga ko li wajhillahi xaalisatan te ñi ko def ñëpp loolu lañ def nañ xam ne yàlla lañ jëflanteel te ku jëflanteeg yàlla dina la fay ba gis la man za alladi yuqridu allaha qardan hasanan fa yudaaxifuhu lahu adaafan kasira wallahu yaqbir wa yabsut wa ilayhi turjaun مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت 7 سنابل في كل سنبلة 100 حبة والله يضاعف لمن يشاء والله واسع عليم képp koo xamante ni dugal nga ci sab dërëm boobu noonu yàlla na la ko yàlla fulalee comme ni mu misaalee ci aaya bi dërëm bu ci nekk mu filal la ko ci ay millions ba doo ci rëccu dara te li ci des lépp yàlla na ko yàlla barkeel yàlla na yàlla képp koo xam ne dugal nga ci saw ñaq na mel ni yàlla na ko yàlla aj ci ni misaalee ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jëlal ci alali jullit ñi azaka buñ ko defee kat dana leen laabalal seen alal te dana leen sellal te itam na nga leen ñaanal ndax sa ñaan ak dal la ci ñoom mboolem lu nekk ci aaya boobu noonu ci ak zakina ci ak laabu lépp yàlla na leen ko yàlla defal képp koo xamante ni participé nga ci sa dërëm wax dëgg yàlla wan ngeen ko ne ko ñun say mbokk lañ te danañ la taxawu ci lépp loo xamante ni mën nañ ko danañ la taxawu ci sunu alal danañ la taxawu itam ci sama xel te kuy wut àndandoo lii rek lay jariñ suñu tubaab dañuy wax na leen wala tusaaxib xayra man tasdaadu bihi diinan wa aqla maanaam bu leen ànd kudul koo xam ne da ngeen dolli ko ci moom ci diine ludul koo xam ne da ngeen dolli ci moom ci xel ak diine te wan ngeen ko ne ko ni ñuy ànd ak yow ci diine bokk ak yow mën a xëj soo demee ba soxla dara ci sa wàllu adduna wala ay gàllankoor yoo xam dafa dal ci sa kaw itam noonu lañ lay taxaw te xam naa ne bu fi yàlla bu laneen amaat maanaam bu kaneen amaat comme lu dal soxna Fatima wala laneen lu ko xaw a niru waaye bu fi laneen ñëwaatoon itam ni ngeen taxawoo soxna Fatima itam noonu ngeen koy taxawoo waaw noonu ngeen koy taxawoo lii daal man daal li ma àndul mooy ñiy dajale xaalis boo xamante ni mbir ñëwagul ñi di ko programme waaye mbir moom heure bu demee ba taxaw ñi annoncé ko fii ci live bi ñi bañ koo négliger
ndax gis naa négligence xawoon na ci am début bi mu koy soogay wax waaye nag gis naa ne biñ ko fàttalewaatee depuis démb wax dëgg yàlla taxaw ngeen ci ni ngeen ci war a taxawee ba man tey li ngeen ci def nii tey sax daf ma cee bettoon daf ma cee bett lool sax li ngeen ci def. abonné leen tey aimé di partager di participer di envoyer ay cœur